dégloo sunu kër FM seeni kër laa mën déglooti sunu kër FM seeni kër laa tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal sunu réew lu jëmale sunu réew kanam loolu mooy lu wóor ñëpp joxe seen xalaat maam lu jëmale sunu réew ba sunu gaal gi moom di leen jaajëfal bu baax a baax di leen rafetlu ànd beeg teewlu bi seen rajo sunu kër FM la première radio africaine de Los Angeles fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di la tatagal waaye itam di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ngi ci seen dernier numéro de la semaine pour sunu kër matin fii ci biir kër gi la maison di ziyaar suñu grand frère grand Ndiawar depuis les États-Unis Los Angeles California ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax waaye itam di nuyu famille wam yëpp soxna si ba si xale yi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp ak nga xam ni mooy suñu yaay boo nekk ci kër ga ñu ngi koy nuyu moom itam di ko ziar di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal rek mu gudd fan yàgg fi lool taxaw ci kanam njaboot gi di leen jàppale ba si kanam mën ngeen ñoo am li ñuy wax rek chaque jour ci suñuy plateforme www.sunuker.com www.sunukerfm.com waaye itam suñu page Facebook bis bu yàlla sàkk rek ñu leen di dégtal émission yi en live via Facebook bu ngeen paree mën ngeen ko am via replay ci suñuy chaîne YouTube ak réseaux sociaux yi fu waaye mën a nekk rek ñu ngi leen nuyu di leen ziar askanuk Siin ak Saalum bi nga xam ni fii la ñuy émettre ci cœur de ville bu Kaolack ci réewum Sénégal ñu ngi koy ziar bu baax a baax suñu technicien bu ñaawul bi moom Eli Ibrahim Ka di ko ñaanal jàmm Eli maa ngi lay ziar ci alxamis ji maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax soxna Ndeye Marie Dabo di la ziaraat yow tamit ci alxames ji yemook tey juróom benn fan ci weeru janvier atu ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ca di nuyu ñi nga xamante ne ñooy teelu la compétence indépendance crédibilité c'est pour vous macha allah maanaam rajo suñu kër FM bi nga xamante ne bi macha allah mën ngeen ko déglu rek ci www.sunuker.com ci site bi wala ngeen def www.sunukerfm.com wala sax ngeen télécharger suñu application yaa xam Android nga yor wala Apple ñoom yéen ñëpp jagleel nañ leen ko. boo leen fa demee rek incha allah ngeen mën ko télécharger gratuitement mu oyof ci téléphone lool neex a déglu leer nañ amul benn suus. kon am na solo daal. kon mu ngi noonu di nuyu ñi nga xamante ne bii ñoo feetoo ci Sénégal yëpp ak ñi nga xamante ne ñoo nekk foofu ci diwaanu Europe di ñu teewlu ñu ngi leen di ziar Amérique yëpp ñu ngi leen di nuyu waa Asie waa Océanie 5 continents yëpp ñu nga fa. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu suñu président directeur général suñu grand Ndiawar Diop ak famille bi yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñoo ngi foofu noonu ci États-Unis Los Angeles California ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di nuyu sama naataango yi xam naa ne yegg seegu ñu dañoo biddanti ko ci mel ni Cheikh Tidiane dans soxo ñu koy ziar biddanti war naa koo lijjanti moom kay célibataire buy biddanti moom laa ko gisee ay ca mu ngi noonu ñu ngi koy gërëm bu baax waaw célibataire biddanti jar naa lijjanti nag waaw kii nañ topp kaam waay nañ ko topp tamit xam nga ne yow sax xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu investigation xam naa dama lay bàyyi def naa ko jàng naa ko nag jàng naa investigation lu ma bëgg a xam-xam ko ci réew mu ngi noonu kon xam naa dama lay bàyyi rek nga def ci li ñuy wax enquête moo ngi noonu dinaa ci def enquête na sa xol sedd li muy tardé daal ak li muy biddanti man war naa koo lijjanti moo ngi noonu di ko jaajëfal enquête ni ñu koy waxee ci wolof enquête ni ñu koy waxee gëstu waaw voilà naa ko saytu gëstu ko su fekkee si pulaar mën nga wax losko mën nga wax tefo mën nga wax losko de espagnol la ah espagnol dañuy wax losko de losko ci lan losko xaw ma nag lu muy signifié ci espagnol waaye dañuy wax losko waaw suñu pulaar xam nga yéen pëli ak espagnol yi presque benn ngeen sàcc ngeen làkk jàmbur yi kin gars yi ñoo sàcc suñu làkk xalaa ñoom ñoo leen colonisé yéen waa Guinée espagnol yee leen colonisé woon déet Guinée yi ak portugais yi waa Guinée
ay Guinée fépp a yam. waaw Guinée. Guinée Conakry Guinée Équateur ak Guinée Sékou Touré ci yam. mais bu muy coloniser waa Guinée waa Espagne bu muy coloniser Guinée mais nekkul pël Fuuta lañ coloniser woon. en tout cas daal seen làkk moom xaw ma créole lañ koy wax xaw ma. typiquement comme espagnol. benn la créole nga wax créole du pël. créole waaye si xeet bi la rek. dëgg am na ñuy làkk pël. am na ñu ci rëccale di làkk pël. non créole kay créole la. basari la pël la pël moom benn la ci àdduna bi. te boo dem ay làkk jàmbur ngeen dajale. nee na foo dem dëkk boo dem ci Afrique fekkoo fa pël moom bul toog. lu tax maa la conseillé loolu ñu ngi fu ne. lu tax doo toog. waaw fu ñu nekkul daal xamal ne moom mooy loolu waaw mu ngi noonu maa ngi lay gërëm bu baax. mi ngi noonu di la jaajëfal bu baax a baax waaye itam di nuyu ñi nga xam ni mooy suñu kilifa diine yi suñu kilifa aada yi ba ci cosaani fii ci diwaanu Sine ak Saloum ak ci réewum Sénégal ñi nga xam ne nag ñoo tëdd ci loolu hôpital yi te yàlla teg leen fa ñu ngi ñaan rek yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a dellu ci seen ak njaboot ñi caabi féete ginnaaw ñu ngi leen di ñaanal mu féete leen kanam te leen fa yóbbu woon suñu borom dimbale leen ci ba duñu fa delluwaat mi ngi noonu muy soog a agsi si studio bi moom Cheikh Tidiane Dansokho le grand célibataire et le grand retardataire de tous les temps maa ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar Ndeye Marie Dabo di ziar El Ibrahim Ka di nuyu képp kuy auditeur ak auditrice bu suñu kër FM ci seen émission suñu kër matin di leen ziar di leen baalu àq ci retard bi di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu ba fa ngeen nekk kenn ku nekk maa ngi lay jox nuyoo di nuyoo xalif généraux yi fi nekk di nuyu Cheikh Omar Dem foofu ca Casa bi di nuyu tonton Laay Mbaay mi nga xam ne mu ngi ñuy bàyyi xel jamono ji di nuyu ñëpp daal. di nuyu ñëpp daal waaw Sénégal yëpp daal. waaw Sénégal waaw ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar. oui noonu si kanam tuuti ñu daal di dikk ak yéen ci li nga xam ne nag mooy seen revue des titres li nga xam ne moom la ëttu yëglekaay yi xëyee tey fësal ci seen xët wu njëkk bu la weesoo rek daañu ñëw ak suñu tomb bés ñaareelu pàcc bi lay doon ñu fas yéene koo waxtaanee fii ci biir kër gi la maison muy thème bu am solo te ñu bari nag duñu koy faral di bàyyi xel. wa illaa sax nekk na loo xam ni lu bari dañu koy sofantal ci ñaareelu pàcc bi la ñuy gaay ci dugg xuus ci nag waxtaan ci entre ñun ak sénégalais yëpp waaye itam ñi ñuy teewlu ci suñu plateforme mën ngeen a réagir bàyyi ñu seeni commentaire leneen tamit éliman da ci am solo muy critique yi dañu koy soxla pour xam itam ndax suñu liggéey ñu ngi koy def anam ba mu waree wala am na luñ ci war a yokk wala am na luñ ci war a changer ndax tamit critique dafay baax si doomi aadama pour nga xam bu baax a baax yow ci li nga nekk ci ban position nga toll ci ban position nga nekk da ciy baax mu ngi noonu ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax dañu koy soxla ci biir kër gi la maison seeni message fépp fu ngeen ko bàyyi rek daañu ko lire waaye itam daañu ci bàyyi xel bu baax a baax léegi-léegi Iliman ñu ñëw ak ñoom ci li revue des titres sama gaa ngi déglooti sunu kër FM sunu rajo la sunu rajo la suñu rajo la seen rajo la rajo Sénégal yëpp la kër gi yaatu na fu waaye teg sa siège rek bu nit àddoo da nga ko dégg waaye itam lépp lu waaye bëgg a fësal rek boo ñëwee fii incha allah daañu la defal marketing bu jaax yoon bu ñu jugee ci loolu dañuy daal di wax ak revue des titres li ëttu yëglekaay fësal tey ci seen xët bu njëkk dañu koy dooree ak le quotidien national bi nga xam ni moom daal dinay fësal ci xët bu njëkk lii de commercialisation de l'arachide jëm ci taxe yi nga xam ne exportateurs yi ñu ngi ko tekk ci kaw arachide bi ci kaw gerte gi du moins suñu def daal di ne coquille vide les exportateurs boudou la mauvaise nouvelle. La mauvaise récolte de cette année, l'État renonce à 9 milliards pour les encourager mi ngi noonu gii di nguurug Sénégal daal di nañ renoncer lu toll ci juróom-ñeenti milliards ci ay koppaxam ngir rek encourager ñi nga xam ne ñooy exportateurs yi nga xam ni lii di récolte bi nekk na loo xam ni jaaru yoon waaye sax nekk na loo xam ni lu tagatémbe leneen ci li nga xam ne rek mi ngi ci biir yéenekaay bi mooy transition de 5 ans le médiateur de la CEDEAO vote contre
mi ngi noonu ci li nga xam ne mooy jëm ci wàllu médiation kii di li nga xam ne moo yore lii di médiation bi foofule ca diwaanu Mali sax la nekk daal dinay voté contre ci li nga xam ne mooy CEDEAO bu ñu jugee ci li nga xam ni mooy le quotidien dañuy dem ak direct news moom bi wax ci xëtam bu njëkk fësal nataalam lii di kër gii di opérateur économique waaye itam kër gi di liggéey ci wàllum xaalis électronique di Wave mu ngi noonu daal na koy fësal daal ni Wave met fin à plus d'une décennie de dictature moom Wave loolu la fësal moom direct news moom la fësal ci xëtam bu njëkk mu def la marque américaine est venue bousculer Orange dans notre pays en le poussant à réduire drastiquement ses frais d'envoi et de retrait ñenn ci askan wi sax di ci àddu jàpp ni li nga xam ne mooy kujjee dafa baax ci genre kër yu mel ni Orange ba tax lii di Wave tax na lii di Orange moom daal di wàññi njëgam yi bu baax a baax ba sax raw li nga xam ne mooy Wave mu daal di fësal ni lu toll ci 10 décennies yoo xam ne rek Orange moom na jaamu yàlla yi bu ñu jigee ci direct news yi dañuy daal di am le témoin quotidien moom itam daal def fermeture de la MTOA doon kër googule di liggéey ci wàllum cigarette ak yu ni mel mu ne les indemnisations font un tabac auprès des travailleurs mi ngi noonu ñi di liggéey ci kër googule doon MTOA indemnisation yi nga xam ni moom lañ leen jox nekk na loo xam ni lu jéggi dayo la waaye itam lu doy waar la ci ñoom liggéeykat yooyu le bu ñu jugee ci le témoin dañuy wax ak Walf Quotidien bi nga xam ni mi ngi fësal ci nataalam kii di Khalifa Sall ak Ousmane Sonko Yewwi Askan Wi ba monnaie pour Sonko mi ngi noonu lii di Yewwi Askan Wi ñoom itam di waajal seen campagne rek dajale ci ab koppar ngir rek Ousmane Sonko waaye itam ay jegeñaaleem yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen gox yu fasantikoo yi moom Macky Sall ba tey mi ngi ci xët wu njëkk lii di Walf Quotidien Macky presse ses ministres mi ngi daal di gaawtu ñi nga xam ni ñooy ay ministre am ñu indil ko résultat yi nga xam ni moom la soxla bu ñu jugee ci Walf Quotidien dañuy dem ak Sud Quotidien bi wax ci scrutin municipal et départemental du 23 janvier 2022 une élection 1000 localités en enjeu mi ngi noonu 1000 localités daal na nekk ci enjeu diggante nguur gi ak kuje gi ñu xool kan moo ci jël raw gàddu gi lu ci ëpp ci les communes waaye itam ci les départements gannaaw ba nga xamee ni ngoonu ko 23 janvier 2022 jot na fii ci réewum Sénégal le mandat la ñuy àddu moom mi dikk ci li nga xam ne loi sur l'homosexualité au Sénégal la gay polémique s'installe mi ngi noonu réewum Sénégal wax ci wàllum lii di borom ñaari tur yi mi ngi noonu mu def benn polémique boo xam ne nag mi ngi ci dëkk bi ñenn ñi jàpp ni sax lu ni mel jarul sax ñu koy xalaat ndax nekk na loo xam ne kenn du ko fi wote ila yawmi diina abidin ñu wax ak les échos bi wax ànd sàmm jikko yi dans tous ces états ñoom coalition ànd sàmm jikko yi daat nañuy nekk ci li nga xam ne nag mooy maire gu métti Aline Souaré et Mame Makhtar Gueye crie le scandale et dénonce li nga xam ni mooy ñaawteef yi ñuy nemmeeku ci biir réew mi waaye itam ci yenn ci ay sénégalais yi nga xam ne jaaruñ yoon kër gii di Senelec ba tey mi ngi ci xët bu njëkk bii di les échos comment les désiradates li nga xam ne nag d'une personne risque de plomber tout le pays muy Sénégal ak Senelec bi nga xam ne nag boo moytuwul daañu dugal dëkk bi ci guuta lu ci mel ni ay coupure courant waaye itam ay facture yoo xam ni fas nañu ko xoolaat bu baax a baax buñ jugee ci les échos dañu wax ak l'évidence yéenekaay bi fësal ci xëtam bu njëkk gi nga xam ne nag ñaari nataal yi situation délétérée ci li nga xam ne nag aux impôts et domaines et au trésor wàllum xaalis ak lubal ci kër yu liggéeykaay yi di poste waaye itam lii di trésor public ñoom am na ay jafe-jafe yoo xam ne ni ngi koy dund l'argent n'aime pas le bruit lii de xaalis nee nañ bëgguñu coow moom loolu lañ fësal waaye itam direction
général rassure sur l'effectivité de l'application du protocole d'accord muy kër gii di Senelec ñoom itam ba tey ñu ngi ci fësal ci xët bu njëkk bu l'évidence yéene kaay ñu wax ak L'As quotidien bi fësal ci xëtam bu njëkk nataalu assemblée nationale la majorité parlementaire rejette tout ñoom nag lépp lañu sànni ci géej ga muy proposition de loi criminalisant li nga xam ne mooy l'homosexualité au Sénégal ñoom nag duñu ko voté ñoom majorité bi daal nañu koy sànni ndax nee nañ kenn du fi criminaliser lii di wàllum ngóor jigéen fii ci réewum Sénégal mooy itam Macky Sall donne un coup de pouce à Matar Ba daal dina koy dimbale moom jëwriñ ju ñu dénk wàllum tàggat yaram fii ci réewum Sénégal moom njiitu réew mi ngi koy jàppale ci li nga xam ni mooy tâcham dañu wax ak l'observateur moom itam fësal ci xëtam bu njëkk nataalu njiitu réew mi ak kii di entraîneur yu gaynde yi di Aliou Cissé, l'État coincé par le virus, peur sur l'économie, le social et la sécurité moom lañ daal di wax mu ne absence de mesures de restriction face au regain de la maladie muy woppub coronavirus nag tax mu jur njàqare moom jiitu réew mi de xam ne ni nekk bu ñu moytuwul lii di économie rawatina sociale ak sécurité bi dana xaw a nërmeelu fii ci réew mi ñu wax ak kii di entraîneur bu gaynde yi mu ne la coupe ou le couper plutôt Aliou Cissé une canne sous la gorge moom loolu la xam ne nekk lii di CAN national CAN international wala boog CAN d'Afrique bi nga xam ne moom la ñuy joué fële ca Cameroun moom Aliou Cissé jàpp na rek mi ngi ci baatam bi soit ñu gañe ko wala mu nekk loo xam ne rek day daal di fori neew moom Aliou Cissé bu ñu jigee ci li nga xam ne nag mooy l'observateur dañuy dem ak li nga xam ni mooy l'évidence léegi ñëw nañ ci ak li nga xam ni mooy l'observateur Vox Populi la ñuy daal di àddu jëm ci li nga xam ni mooy moom itam li mu fësal ci xëtam bu njëkk ère d'Omicron 2700 nouveaux cas de Covid en 1 mois ci benn weer rek lu toll ci ñaari junni ak juróom-ñaar téeméer ci ay cas lañ daal di nemmeeku fii ci réewum Sénégal ba tax sax ñuy sàkku ci askan wi ñu gën a def ndànk ci li nga xam ni mooy woppub coronavirus dañuy wax ak critique yéene kay moom itam fësal la ci xëtam bu njëkk Omicron conforte ses aises mi ngi noonu daal dinay installé bu baax moom Omicron fas yéene toog jàkkaarloo ñi nga xam ne ñooy askan wi ku ci jàddu ko nag moom Omicron mi ngi lay xaar ba tax ñu fësal la ci nataalam lii di hôpital Mame Abdou Aziz ba nekk foofule ci li nga xam ne mooy Patte d'Oie district de Diourbel moom itam 25 cas communautaires lañ daal di recensé ci wopp coronavirus bi ñu wax ak source a bi fësal ci nataalam ci xëtam bu njëkk mu ne tout sur les assauts sexuels présumés ñi nga xam ne dañuy daal di tànn seeni crime ngir rek def leen ay ñaawteef village bu Thiawène un maître coranique accusé d'avoir violé à 6 reprises sa belle-sœur mi ngi noonu juróom benn yoon daal di saako ki nga xam ni mooy belle-sœur am ndax loo xam ne lu mu classé woon la ci li nga xam ni mooy boppam bu jugee ak source a dañuy dem ak enquête yéene kay la loi tuée dans l'œuf mi ngi noonu li nga xam ne moo jëm ci wàllum criminaliser lii di homosexuel majorité bi moom dañoo daal di lank banque seen yoxoo ne kenn du ko fi criminaliser ba tax dañoo daal di rek jël loolu rek xëcc tiroir ba mu baax dugal ko ci biir fàtte ko fa libération la ñuy wax une fille de 15 ans enlevée plutôt depuis octobre et transformée en esclave sexuelle mi ngi noonu Mba lay wuyoo mu nekk ab victime boo xam ni dañu ko daal di jàpp 15 ans la am fukki at ak juróom ñu daal di koy jàpp rek def ko li nga xam ni mooy esclave sexuelle maanaam fu waay neexee rek ba xiin rek ñëw fas yéene ko taw ci kawam moom gone googu loolu lañu ko daal def ci libération yéeni kaay 24 heures ñu daal di moom itam fësal ci xëta bu njëkk nataalu njiiti réew mi Macky bataille pour imposer la vitesse mi ngi noonu dafa daal di rek accéléré
la cadence comme ni ko Mimi Touré doon waxee le peuple est fatigué le TER et le BRT ne sont pas des priorités loolu la ay kaddu Serigne Modou Gueye bu UP xamle nit ñi nga xam ne nag ñooy askan wi sonn nañ ci li nga xam ne mooy TER bi waaye itam BRT bi de bus rapide transit yi ñu fas yéene installé fii ci diwaanu Sénégal bu ñu jugee ci 24 heures dañuy dem ak l'info yéene kaay la majorité dicte sa loi ba tey ñu war di wax àddale ko jëmale ci li nga xam ni mooy loi jëm ci criminaliser lii di homosexuel loi bi daal na majorité bi ñoom waneeti nañ seen bopp ne kenn du ko fi taxawal waaye itam fësal na nataalu kii di Ousmane Sonko Diagne Fada ak kii di ki nga xam ni moo fare ci Yewwi Askan Wi bokkoon ci li nga xam ni mooy Idrissa Seck di Déthié Fall mu ne Sonko prend ses aises dans le monde mouride mu ngi noonu moom Ousmane Sonko ñu fësal ko mu yor ab téere di jàng li nga xam ni mooy ay xasaayit waaye moom Diagne Fada li ñu xamle mooy ni Diagne Fada et ses gros bras indexés daal nañ leen joxoñ baram tuuma ngir rek la amoon foofule ca Daaru Rahman Déthié Fall mu ne monnaie locale et complémentaire les leaders de Yewwi veulent au secours de Sonko daat nañu dajale koppar ngir rek moom itam Sonko mu mën a amal campagne am ci anam ba mu waree Le Soleil yéeni kaay moom itam daal di xëyal ci fëtam bu njëkk lii di TER bi le rush à grande vitesse mu ngi noonu askan wi ñëpp utali TER ba ngir rek doxi seeni soxla gannaaw ba nga xam ne nag fukki fan ak juróom yu ñu maye léegi sax moo daal di jeex ñëpp ngi wutali lii di TER express train express régional bu ñu jugee ci li nga xam ne mooy Le Soleil dañuy wax ak lii quotidien loi criminalisant l'homosexualité les motifs d'un rejet sànni nañ ko ci tiroir yi ba tey moom la lii quotidien xëy jëm ci wàllum criminalisé lii di wàllum ngóor jigéen fii ci Sénégal majorité ba waneeti nañ seen bopp ndax dañuy lànk kaare ne kenn du ko fi voté ñu wax ak Dakar Times moom itam bi fësal ci xëtam bu njëkk ki nga xam ne nag mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllum koppax geeg yu ni mel mu ne plus de 400 familles à régulariser moom la ñu xamal ci li nga xam ne mooy Dakar Times contentieux financier ak a Wakhinane Nimzatt Guédiawaye foofu nag la ñu daal di recenser lu toll ci ñeenti téeméeri famille yoo xam ni lañ leen a war a régulariser bés bi le jour wax tamit ci li nga xam ni mooy Covid 19 bi laal gayndey Sénégal li nga xam ni juróom-ñett ci ñoom daat nañ leen di testé ñu positif démb rek ci li nga xam ni mooy journal ñi ngi wane ni fukk ak juróom-ñeenti joueur ñoo atterrir foofule ca Cameroun mu ne la Cameroun doon des gages de sécurité bu ñu sukkandikoo ci stade moom itam daal dinay fësal ci xëtam bu njëkk gayndey Sénégal 19 lions débarquent 9 absents lañu daal di nemmeeku ci li nga xam ni mooy départuk gaynde yi jëm ca la nga xam ni mooy CAN ba fële ca Cameroun lu ko waral mooy coronavirus moo fa daal di jaar suñu làmb la ñuy jeexale ak roi des arènes Modou Lo face à la presse ce soir avec la presse effective de Luc la présence plutôt effective de Luc Nicolaï moom mi nga xam ne moo tëgg li di combat Modou Lo Ama Baldé moom itam fas yéene naa jàkkaarloo ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi waaye itam fësal na ci xëtam bu njëkk nataalu ki fi nekkoon roi des arènes Mohamed Ndao Tyson ak kii di Yahya Diop Yékini ñu wax bête noire des lutteurs dans l'arène Yékini bourreau de Tyson du B52 Balla de Modou Lo Eumeu Sène de Balla mi ngi noonu kenn ku nekk xam nga que la mën danga ko dul nangu rek moom la li nga xam ne mooy sunu làmb daal di fësal ci nataalam bu njëkk mi ngi noonu Eliman xibaar yi li nga xam ne moo fës ci ëttu yëglekaay yi daal dinay buur daañu ko gën a yaatal ci revue de la presse bu 13h30 jotee ci li nga xam ne mooy xibaar yi ci kàllaamay Kocc waaye itam li nga xam ne nag daañu dikkaat ak yéen ci 13h30 ci kàllaamay Kocc ci xibaar yi nu mu gën a yaatoo ci kanam tuuti ñu daal di àddu ci li nga xam ni mooy commentaire yi ci revue des titres yi
déglooti sunu kër FM seeni kër laa sama gaañ ñi déglooti sunu kër FM sunu rajo laa sunu rajo la seen rajo la di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg teewlu bi yéen ñi nga xam ne jamono ji yéen a ñuy teewlu ci suñu page Facebook di sunu kër matin ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di nga xam ne nag mooy fanweeri simili moo bootu ci juróom ñetti waxtu dañu koy daal di dalal laata ñuy àddu jëm ci commentaire yi moom Roxee Sall ci biir kër gi la maison moom sax mën nañ ko comme xaan parce que borom kër la xam nga dafa war a toppatoo xale yeeg du genre yooyu mais célibataire yi ci roq bi sama côté càmmoñ bi moom dootuma leen may toog. waaw gis nga de faaw ñu may ma tuuti temps gis nga boo xëyee bëgg a toppatoo xale yi toppatoo kër gi doog a ñëw mi ngi noonu waaw comprendre naa la am solo. waaw kon noonu la di leen jaajëfal di leen nuyuwaat ci dernier numéro de la semaine ci sunu kër matin di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy teewlu ci www.sunukërfm.com di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah soxna Roqe gis nga li ëttu yëglekaay yi xëy tey ñu ci bëri ñu ngi tiitaxee li nga xam ne nag mooy projet de loi bi nga xam ne dañu ko rejeté ca assemblée nationale jëm ci li nga xam ni mooy criminaliser wàllum borom ñaari tur yi muy ngóor jigéen. comme nañ ko defee woon ca li nga xam ne mooy jëm ci wàllum viol moom dañ koo criminaliser ba pare defe naa ñi ngi ko commencé appliquer mais bi yoon nag ñi nga xam ne ñooy majorité bi faree ca assemblée nationale dañoo lànk kandaare ne ñoom kenn du fi voté li nga xam ne mooy criminaliser jëm ci wàllum góor jigéen. waa Ndeye Marie loolu nekk lu yéeme ndax buñ ne ngóor jigéen rek boole na xeetu mbon yi nga xamante ne nii moo nekk ci àdduna wërngal këpp moom mooy seen ndey moom góor jigéen. tey bu ñu toogee en tant que Sénégal ñu ne dëkk boo xamante que les 90% ce sont des musulmans ñu ne duñu criminaliser li nga xam ne moo di ngóor jigéen ñun xamatuma ci ban Sénégal lañ nekk wala sax man damay tiit na ci ban àdduna la ñu nekk ndaxte ngóor jigéen dafa bon. benn diine nangu ko du diine l'islam du diine christianisme du benn diine ci kaw suuf boo xamante ne nii rek nangu na ngóor jigéen waaye tamit li ma am si njàngat boobu moo di est-ce que député yooyu toogal nañu askan wi foofu noonu ci assemblée nationale. bonne question. waaw man loolu daal mooy sama question est-ce que ñoom askan wi la ñu fa teewal ndaxte bu fekkoon askan wi lañ fa teewal dinañ daal di nekk tënku ci li nga xamante ne nii moom la askan wi bëgg saa su nekk waaye dafa mel ne député yi ab farfarloo la. man parti bi laa bokk lu mu waxut duma ko wax wala ab ngóor jigéen ñoom dafa bokk ci seenu parti ba tax ñoom ñu ne doom duñu criminaliser li nga xamante ne nii moo di ngóor jigéen nañu ko wax te dee Sénégal la ñu nekk ndax lobby yi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bi yor li nga xam ne moo di multinationales yi ñoom ñoo diriger fi mu toll nii ñu monopoliser li nga xam ne moo di pouvoir économique mondial moo tax yow yaakaar naa daal Sénégal bu ma gisee ne dañoo bañ a criminaliser li nga xam ne moo di ngóor jigéen dañu cee am ab tiitaange ne ñoom suñu ko criminaliser day tax yenn relation yu ñu amoon ak ñoom wala yenn ndimbalante yi ñu amoon ak ñoom dootuñu ko am surtout extérieur. waaw yéeme na daal Ndeye Marie muy noonu war nañ kaa xoolaat bu baax te jàmbaraat mbir mi affaire bi daal ci kaw la. liñ mënta wax moo bariwul Elimane tey jii ñàkk criminalité bi nga xam ne ñàkk nañ koo criminalité di ngóor jigéen yow lan nga jàpp ne tey jii rek moom la war a mën a jur ci biir Sénégal gi. Marie Dabo maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu soxna Roxee mi nga xamante ne mu ngi doog a yegg si di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne jamono ji ñu ngi ñuy teewlu ci suñu plateforme yëpp surtout ci Facebook live bi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah ak ci application bi yëpp. waaw li mu mën a jur Marie Dabo bëri na xam nga ne ngóor jigéen yàlla ci boppam moom moo ko njëkk a bañ boo xoolee am na jamono
ci yonent yi am yonent yàlla luut ay ñoñam lu taxoon ñu alag leen ñu dëpparti suuf ci seen kaw ngóor jigéen moo taxoon kon xam nga ne xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da leen jox cër bu baax baax yàlla da leen nawloo kon lii bu demee ba léegi ngóor jigéen daanaka moom moo ëpp doole ci suñu société bi vraiment lii xamatuñu ñun fan lañ nekk ci ban Sénégal lañ nekk Sénégal dëkk Alaaji Maalik dëkk Maam Borom Touba dëkk Baay Ñas dëkk Limaamu Laay Bu Kunta Njaasaan waa Sokone waa Medina Gunaas xoolal ma dëkk diina yooyu ba ci Daaru Salaam xoolal ma dëkk yooyu ba Canaba dëkk yi nga xamante ne ay dëkk diine la dëkk yu sell lañu ñu nekk ay taalibe nekk ay jullit bu demee ba nag ñun ñu am lu ñu métti ñu jébbal ko suñu député yi nga xamante ne ñoo ñu toogal ci assemblée nationale lañ ñu ko votel ñu criminaliser ngóor jigéen ñoom ñu ne duñ ko voté ndax lan la ñoom dañuy dugal alal ci réew mi wala lan la ñun sax fekkee ñoom dañuy dugal koppar ci état Sénégal ñun koppar boobu dañ koo soxlawul yow kopparu ngóor jigéen kan moo ko soxla ci àdduna bi lii ñii dañoo bëgg encourager rek mu gën a am doole waaw loolu la man loolu laa jàpp parce que dañ koy encourager su fekkee ni lii dañ koo bàyyi mu jàll am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen di former ci suuf pour ñu nekk ay góor jigéen dina dem ba nga xamante ne nag ngóor jigéen moom foo tourner ci koñ bi wala foo tourner ci mbedd bi boo xefee sax ñu ëpp la doole soo waxee ñu yóbbu la prison tëj la parce que am nañ doole léegi gannaaw boo demee léegi dañ leen di gaasal ci Assemblée nationale bi nga xamante ne ñun ñoo leen fa taxoon a toog dem ba ñoom sax ñu naan maanaam ñoom daal dañoo am loi ci réew mi doy na waar am fi parce baat que may nañ leen baat yi may nañ leen pouvoir nag pouvoir bu rëy yi de ko ci dégg ku ne da nga gën a aj say mbagg gën a biij sa ndigg léegi pare nañ ci ngóorum jigéen léegi kii nu mu tuddati càcc gi waaw nañ daal di valider sàcc gi dañ ko faj valider xam nga fii ñu ngi fi doon xeex naan nañ légaliser kii ni toxum yàmba waaw fa lañ jëm xam naa ne fa lañ jëm moo gën ngóor jigéen waaye gënu ko da ko mbëri sax bon na roppi bépp xeetu bon waaye moo gën ngóor jigéen daal moom tur bi sax dafa njëkk a ñaaw góor jigéen dafa njëkk a mu koy ñaaw góor nga mën a doon baa nga doon jigéen amul loolu benn nga ci mën a doon soit nga doon góor wala nga doon jigéen benn option nga am Seydi Dianda Sokho gis nga li député yi ànd sa kan majorité bi ñoo ko wotee ñi nga xam ne ñoo ni ñoo féete ci nguur gi ñoom ñoo ne duñu criminaliser duñu bokk ci ñuy criminaliser lii di ngóorum jigéen te ñoom ñoo bokk ci ñuy criminaliser viol te viol sax booy xool moo xaw a gën a apaiser que ngóorum jigéen am na lu ci lalu de ma ngi noonu Seydi Dianda Sokho sama expert bi bon expert mais xam nga Ndeye Marie booy criminaliser benn affaire malgré que loi bi sanctionné la déviance xam nga mi ngi fi parce que Sénégal man de bu ma juddoo ba léegi góor jigéen mosuma koo gis même bu fekkente ne ñu ngi koy promouvoir sax Sénégal ñi ñu fi jot a jàpp ñëpp parce que nous sommes dans un pays laïque dañoo nekk dëkk boo xamante ne loi yëpp ñu ngi fi loi boobu ñoom nee nañ pourquoi duñ ko criminaliser ñoom jël nañ ko ñu ranger ko ci tiroir bi nga xamante ne amoon nañ fi coow góor jigéen yi nga xam ne dañ doon ñëw fii nii di def nee nañ seen mariage biñ leen jàppee askan wi sax dañ leen a bëggoon rey donc pour man yaa ngi dund dans un pays boo xam ne ñi ngi ci ay loi ñi ngi teg ay loi te booy dund dans un pays boo xam ne am na ay loi ci contrainte rek déjà ña ko doon xalaat pour def ko sax parce que biñ leen jàppee kaw la ñi ko xalaatoon sax dañ ko mujj far bàyyi waaw xaw ma nag yeneen raison yi mais ñi ko xalaatoon dañ koo mujj far bàyyi waxuma la criminaliser sax mais góor jigéen fii nii ci biim réew moom ñi ko xalaat ñëpp sax dañ koo mujj dem parce que tey Ndeye Marie yaa ngi wax criminaliser homosexualité mais am na loo xamante ne moom lañ war a gën a mën a def maanaam violence bi ñuy def yaa ngi gis libération lim xëy tey def tëj doomu jàmbur sa kër daal di koy def objet de sexualité donc moo tax Sénégal à chaque fois dañuy ñëw ci ay futilité di ko waxtaanee ba mu tardel ñu d'accord na ñu jël loi bi moom mi ngi fi loi bi nga xamante ne ça sanctionne ñi nga xam ne dañuy def la déviance ci dans une société bien organisée avec des lois et des normes foofu lañ nekk mooy phase boobu noonu
donc ñoom bu ñu ñëwee dañ koy criminaliser li nga xamante ne amutoon loi loolu la parce que bi Sénégal biñ ñëwee sàcc gi sonal nañ leen biñ ko criminaliser ña xalaatoon pour sàcc dañ koo bax yaa ngi sàcc de comprendre waaw mais imagine toi ñi saa boo sàccee bëy fan nga jëm ay 10 ans di la xaar ci kaso comprendre moo tax léegi boo sàccee léegi dañ lay kii mais man daal li mu munti ak lu ma munti wax ça c'était pas un débat boo xam ne dañ ciy s'attardé wu criminal ci li nga foog waaw ci li ma foog waaw parce que xam nga lu tax lu ñu war a appliquer la waaw ngóorum jigéen daa soxo lu ñu war a appliquer la ci Sénégal gii dama ne la lu waa banque fi xam nga nañu ko appliquer te bàyyi ko ranger ci tiroir loolu la ñuy bañ tiroir bi ñu koy ranger la ñuy bañ nañu ko appliquer ku ñu gis nga def ngóor jigéen ñu tëj la 5 ans ku ñu gis nga def viol ñu tëj la 10 ans mais viol ak ngóor jigéen viol moo gën a sedd ngóorub jigéen lu tax ñu bàyyi ki nga xamante ni moo viol ñu lay tëj 10 ans ki nga xam ne ngóor jigéen la def ñu tëj la 5 ans boo génnaa dañ la lu tax tëj nag def ko dañ la sax am na ñoo xam ne leen sax tëj parce que dañuy menacé naan la boo ma tëjee mu ñu tudd ay hauts responsables yu ne ci nguur gi wala ñu nekk ci àdduna bi ne bu ngeen ma tëjee ma lim ñoo ñu tëjaale leen xam nga ngi noonu day bari daa bul gaaj sa bopp xam nga tey benn waay dafa dem soirée waali fële na rek Gambie dafa dem di gaare waali Sénégal naan réew moo xamante ne boo fa doodee ñaari tur yi dañ lay rey boobu yaay jàmmee ko sori boo xam ne lépp dëgg la kon doo xam ne kon Sénégal fi ne nii dañu am avancement bu baax ko yaay jàmmee ko Sénégal am nañ avancement bu baax ci xeexum borom ñaari tur yi wala ban avancement nga ban avancement parce que dégg ma fi borom ñaari tur buñ jàpp tëj ko 10 ans concret luy wane ne am nañ si avancement waaw dama déglu rek dama déglu bu leen xuloo dama ne la boo gisee am nañ ci xam nga man daal tur ko jigéen sax daf may déranger très bien moo tax ma ne la borom ñaari tur yi parce que nee naa la débat bi daf ñuy s'attarder wu parce que xam lu tax yow moom waxuma la dara def mais looy wax ba bay jéem a def borom ñaari tur yi ci mbedd bi billaay bu la mécanicien jàppee moo tax ma ne la c'est pas un débat boo xam ne dañ cee war a s'attarder parce que population bi yow balaa ngaa dem ñu naan la dañ koy criminaliser population bi ñoo lay rey buñ ci waxul nii waaw ñoom buñ ci waxul déjà présent Elimane ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ci assemblée bi te ñun ñu teg leen fa ñu war ñoo kaasal suñuy droit ëlbatiku di bafouer suñuy loi dañuy wax ak ñoom dama ne la xam nga tey jii ñoom ñëpp daw nañ dem Gambie am na ci ñoo xam ne ñu mës nañoo ñëw fii Sénégal dañoo mujj dem ñibbiwaat dama ne la soirée waali ba ñoom ñëpp dañoo daw dem dajaloo Gambie te Gambie pourtant te waali Sénégal la jëkk def tournée pourquoi ñëwuñ parce que dama ne la population bi li ma lay wax day bari après gars yi waa du ma tudd sax site internet bi leen doon defal interview mais bi ñu leen ko defalee xam ne ñu ne leen yéen soirée waali Sénégal li tax ñëwaloo ñu ne Sénégal réew moo xam ne borom ñaari tur yi boo fa demee dañ lay rey wóor yàlla dem sax bay insulter Sénégalais yi naan leen ay di leen wax ay kàddu yu ñaaw bi ma ko seetaanee maanaam seen parole ñu insulté Sénégalais très bien maanaam li ma jàngat foofu noonu li ma jàngat day bari xam nga lan la ma ne kon ñii li ci nekk ay Suisse ay France wala ay États-Unis di ñu saaga ci réseaux sociaux yëpp kon ñoom Gambiens yi lañ ñeme daal di ragal Sénégalais parce que pourquoi ñu dagg billet daal di jël seen vol ñëw ne parce que Wally dafa doon tëgg 24 25 26 ñoom ñu def fa 3 jours yooyu yëpp ñu laaj leen ne leen lu tax ba Wally def tournée Sénégal ñëwal la ñu ne Sénégal réew moo xam ne borom ñaari tur yi amuñ fa jàmm duñ fa am jàmm te très bien duñ fa am jàmm bay laa yomb looloo tax buñ ko criminaliser na mu gën ñoo neex looloo tax ma ne la loi bi mu ngi fi Sénégalais moom man xaw ma kan ne mais président Macky Sall li mu leen wax moom c'est clair du fi mës a am te du fi mës a Sénégalais loolu xalaatuñ ko sax société sénégalaise bi gars yi mën nañ accepter lu ne ba mu des loolu te bi nga ko fi déggee Kaolack ba léegi Ndeye Marie ñu ko doon def fii école Ibrahima Diouf ba léegi da nga ko fee déggaat waaye ñu ngi ci mbedd mi taxawaalu ñu ngi ci mbedd mi ana ñu ngi fii di circuler kenn tëju leen ñu ngi di circuler di dox seeni soxla xam nga Ndeye Marie da ngay jaawale maanaam ki nga xamante ne nee naa la ki nga xamante ne maanaam muñ nga ko gis jëmmam nga foog ko waaw fekk moom doonu ko ci yarin bi la ak ci doxin bi la mais bu fekkente ne yow du fekkee tey ji yow da nga koy appliquer man de gisaguma wax dëgg fa yàlla parce que waxtaan wax dëgg ca la gisaguma ku ko doon te ñi ko doon jéem jëlal kii si antenne bi asalaamaaleykum waaleykum salaam ngeen def ñu ngi lay ziar sëñ bi Abdou Salam Dieng la Abdou Salam ñu ngi lay ziar mbaa yaa ngi am jàmm maa ngi am jàmm Faraxaan yaa ngi ci jàmm bu baax directeur de la vie politique du parti SDD synergie pour un développement durable yoonu naataange ñu ngi lay dalal jàmm ayca macha allah ñu ngi leen nuyu bu baax a baax ñu ngi lay fay bu baax a baax ñu nuyu Cheikh Tidiane Dansokho Abdou Salam maa ngi lay fay bu baax macha allah seen émission bi am na solo lool daanaka ñu bëri ñu leen déglu léegi dama am na lu ma ci war a wax tuuti rek waaw ñu ngi lay déglu tey boo xoolee gouvernement Sénégal dafa criminaliser acte contre nature
donc ñuy góor jigéen mën nañ ko dugal ci acte contre nature parce que naturellement ñu avant ñuy judd sax mooy avant diine di ñëw mooy l'islam wala diine le christianisme Adama culturellement l'homme est culturel Adama ci boppam la awa jógee donc ñoom ñaar ñu àndoon donc di sëy comme lu ñu mën a jàpp mooy ci culture même boo xoolee rab yeeg leneen yeeg même garab yi pour mu am bu góor am bu jigéen léegi nag boo respecté wul loolu yow tu es contre la nature tu es contre la décision divine donc loolu Sénégal da ko criminaliser Sénégal nag lan la criminaliser mooy supposons exemple benn waaye bu bëgg jóg ne moom yor jukkoy jigéen quoi te man mii daal dama war a jigéen quoi au lieu ma sol ko wala ma nekk nit ku góor man ma yor comportement jigéen comme yéen a mooy comprendre ñu ngi lay dégg loolu ku nekk dañ ñaan am nga sañ-sañ am nga xëyee sa néeg rek sol suñuy jigéen génn parce que comportement jigéen mais te population leneen lu ñuy gën a rafetlu mooy la population sénégalaise suñu aada nangoon góor jigéen le président Macky Sall l'a confirmé même en Europe mu ne le gouvernement du Sénégal moom dina jéem a def ay tànk vraiment ñu ngi def ay tànk am solo parce que proposé na loi bi à l'Assemblée nationale wala député yi permettre nañ député yi ñu yóbbu ko assemblée ñoom député yi pour ñu war ko gëstuwaat saytuwaat ko pour valider ko en plus nee na lu leer nañ devant les Européens leen Sénégal yi lépp loo xam ne ñoom war na ko ñoom bàyyi na leen ko quoi te fii buñ gisee fii góor jigéen dañ koy rey moom dañ koy dóor moom de dañ koy dóor ba góor jigéen bi dee donc dans ce cas-là benn bi même en Gambie partout dans le monde bu ngeen xoolee rek kii yu mos a bu ñu génn fan yi passé mooy étude yu génn fan yi passé ñu ngi wane ne Sénégal zone danger la nekk ci wàllu góor jigéen Sénégal dañuy xalab góor jigéen bu baax a baax a baax a baax a baax kon donc dañuy wax ne ñaan yàlla député yi fii ak ay fan projet de loi boobu ñu mën ko delluwaat assemblée ñu voté ndax góor jigéen dafa bokk ci ñu luñ jëm ne day delloo ginnaaw réew waaw ñun loolu lañ jëm dañoo gëm ne góor jigéen day delloo ginnaaw réew parce que acte contre nature la yàlla tukkal na ci àdduna yàlla tukkal na ci àdduna ba pare alxuraan wax na ko joxoñ na baaram ñu koy def kon donc ñun tamit en tant que jullit bëgguñ mukk lu bon loo xam ne ba yàlla di wax parce que yàlla buy wax ci alxuraan lay waxee waaw loo xam ne dafa bon ci àdduna bi ba yàlla di ci wax loolu di amaat wa rawatina di am Sénégal ñu bëgg loolu mais nag mënul ñàkk ci àdduna parce que avant suñuy judd tamit duñ fàtte ne góor jigéen yàgg na fi ëpp na ay junni at avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ba léegi mu ngi fi dañuy jàpp ne lu bon ak lu baax noo ne ci àdduna bi depuis ca antiquité ba léegi noonu nañuy continuer di def mais du tere nag ñun ñu def suñu àq ak suñu yelleef suñu àq ak suñu yelleef mooy xeex lu bon ba yàlla duñ ci may ndam ndax yàlla ci boppam moom moo bind doomu aadama bind lépp su ko neexoon tey mu xëy génne fi góor jigéen ñi mu jax tàkk mais nag day def nii bàyyi xool doomu aadama yi nag ku dee nag ngay liggéey pour bu ëllëgee nga mën a am loo fayee ko kon ñun suñu liggéey en tant que jullit en tant que ñoo xam ne tey ñu ngi leen dénk réew mi mooy le président Macky Sall et son gouvernement ñu ngi jéem a fexe ba am ba satisfaire bëgg-bëggu Sénégal yi te nous vivons dans un pays qui boo xam ne 99% nous sommes des croyants parce que y a 95% de musulmans et le reste c'est des gens qui croient à la religion chrétienne et il y a 1% d'animistes même moins 1% d'animistes et même les animistes mooy bu ñu wax ci aada avec ñoom gëmuñ ñoom yooyu kon daal émission bi ma gàttal bi sama wax am na solo lool jaajëf baax na pour ñu yee askan bi di def débat yu am solo yi askan bi xam li gouvernement bi di def ay jéego yu ñuy def par rapport à cela te am na yeneen loi yoo xam ne tamit je crois que lu bon la te Sénégalais war nañ cee mën a wax comme ni ñu jëlee góor jigéen bi ni ay adultère benn jëf ju bon la péché boo xam ne la am na dëkk yu ko criminalisé boo xam ne boo ko defee dañ lay même alxuraan da ko criminalisé boo amee jabar nga def adultère wala nga am jëkkër def adultère laa war a rey donc ñu waxuñ ci y a beaucoup de choses yoo xam ne en tant que musulman war nañ cee mën a wax waaw
jërë ngeen jëf. jaajëfal ko bu baax a baax moom Abdou Salam Dieng nga nekkoon na fi suñu invité ni ki altine bi ñu génn bokk ci mouvance présidentielle di acteur politique mu wax lu am solo def jàngat bu am solo itam di ko jaajëfal ci intervention bi di leen wax yéen itam mën ngeen a intervenir via suñu appel téléphonique suñu serveur bi 33 936 33 33 33 936 33 33 ngeen mën a participer ci li nga xam ne nag mooy émission bi moo xam premier pàcc bi la ba ci sax deuxième pàcc bi waaye Elimane Abdou Salam dafa wax lu am solo mu laal point bu sensible boo xam ni man tey jii dama ni tey le fait que ñu jox dossier bi député yi pour ñu saytu ko pour tamit criminaliser li nga xam ni mooy wàllum homosexualité donte ne am na yeneen yoo xam ni sax war nañ koo mën a càmbaraan ndax tudd na ko ay affaire adultère maanaam njaaloo ci wolof ak yeneen yoo xam ne yu bëri war nañ koo revisiter pour suñu Sénégal gi nga xam ne tey jii dañ 99,99% des Sénégalais sont des musulmans ñenn ñi diine catholique même chrétiens yi sax même chrétien li ma jaaxal mooy Elimane man dafa am benn constat bu ma def mooy que ni wàllum góor jigéen ñi ñuy wax nii kuñ ci jàpp ku ne bu ñu signalé turam ci revue de presse wala na turu julit la yor te léeg-léeg ay tur yi sell la ñu yor loolu daal yow Elimane man def na ma équation ñoom lan moo leen di pousser à ce que ñuy def acte contre nature yooyu xam naa du ñàkk un jour daañu invité benn sociologue pour ñu expliquer ñu carrément lan moo tax yenn nit ñi di def ay acte contre nature ay acte de barbarie ay maanaam tiim nit ak sang-froid ren di ko deqit te doo ci am benn remords du la teree nelaw du la teree lekk du la teree naan du la teree deq say soxla mais comme tey mbirum góor jigéen la ñuy wax jàpp naa ni sax waruñu sax di ko xaaral war nañ koo mën a def au plus rapidement possible nit ñi xam ko pour ñi nga xam ne sax dégg nañ ñi validé nañ ko buñ ko bëggee def même buñ ko validé wul sax à 100% buñ demee ba koy xalaat ba di ko def seen xel dina dem ci bu man kat 10 ans de prison mi ngi may xaar wala 20 ans de prison mi ngi may xaar benn analyse boo xam ne dama koy def mais tamit am na loo xam ne Elimane war nañ cee wax ñun askan wi ñi nga xam ne tey peut-être seen style vestimentaire rawatina les porteurs de voix ñi nga xam ñoom la ñu wooye ay musiciens wala ay kii nii est-ce que ñoom itam parfois dinañ bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne tey jii dañ leen di roy bëgg leen def ay idole seen style vestimentaire est-ce que c'est pas à revoir tamit. Marie Dabo maa ngi lay gërëm bu baax di gërëm Abdou Salam Dieng mi nga xamante ne moom moo fi génn léegi di wax rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñuy déglu te di ñu seetaan rek ci Facebook live maanaam ñoom it mën nañu participer rek ci comme ni nga ko waxee rek ci numéro bi 33 936 33 33 33 936 33 ngeen mën a participer ci tomb bi am na solo comme ni nga ko waxee gis nga Marie Dabo ñi nga xamante ne ay nitu public lañu laay wax sax du ma wax sax musicien yu du kese mais nit koo xamante ne nitu public nga dangaa war a nekk royukaay nga xool ni ngay waxee parce que am na ñoo xamante ne ni ngay waxee rek la ñuy waxee nga xool ni ngay soloo parce que am na ñoo xam ne loo sol rek danañ jéem a sol li nga sol ñenn ñi say kaddu la ñuy toppandoo say jëf la ñuy toppandoo loolu waral ngay dégg Marie Dabo journaliste la nga gis beneen journaliste bu génn ne man Marie Dabo mooy sama idole Marie Dabo numéro 2 kon yow yaa ngi am ay numéro 2 numéro 2 numéro 3 numéro 4 fexeel yow say numéro 2 say numéro 3 say numéro 4 ñu mel ni yow si jikko ju baax ci colin ci lépp mais su fekkee yow sax dara baaxul te nit ñaa ngi lay toppandoo yaa ngi indi musiba naaru laay si réew mi te loolu nag moo fi bari da ngay gis nit koo xamante ne nitu public la te fekk daraam baaxul kenn nawloowu ko te nitu public dafa am na war a comporté woo jar naa wax di wax rek vraiment loolu noonu lu am importance la vraiment ñoom dañoo war a nekk nit ñoo xamante ne dañuy yeete surtout li nga xamante ne moom moo xew temps yi mooy ngóorum jigéen pourquoi pas musiciens yi génnee ci ay woy di ñaax nit ñi gannaaw nit ñi dañ leen di déglu dañuy dajale ay mbooloo ñoom fu ñu woote ay tey ji bu ko fi génnee woon
boo xëyee doo doy buñ la jàppee ba bala ci réseaux sociaux yi ak ñoo ñaaw làmmin dox na doy na waar ñoom ay nit la ñoo xamante ne tey jii bu ñu wootee tey rarement ngay woote gàmmu gi fees dell waaw waaye tey jii Aliou Anso bu fi woote woon tey musique wala sabar day fees dell mais ñooñu noonu nga xam ne bu ñu wootee lillahi wa rasuli dañ leen di wuyu si te ay ndaw ñoo leen di wuyu si dañu fexe di jàllale ay message di yee xale yi di woy ay tem di woy ay tem xale yi di si déglu ginnaaw di sol ay yëre yu baax yoo xamante ne xale yi bu ñu leen di toppandoo ku ko gis da leen di nawloo ñu xam nañu lii ñoom ñoo ko fi liggéey ay porteur de voix lañu mais nag li may gis ñuy sol doy na waar trop dafa mel ni ñoom tamit ñoom seen ñu ngi ciy béy loo xamante ne mooy loolu de. man damaa xamul sax mais roqee man li ma xamul mooy naka la moroomu góoram di gis moroomu góoram rek ñàpp ci moom rek ne man daal lii moo ma neex rek man duma ci reculer yotaa te yow jigéen ñi nekk fi bari carrément macha allah boo ma du sax bu dee 5/5 la 4% yi jigéen ñee ko occupé ci territoire bi nga lànk kandaare rek ne yow daal góor ñi rek nga amal affaire amoo benn affaire ak jigéen ñi. mbaa du sentiment ci jigéen ñi moo manqué. dama jar naa wax nag tamit jar naa. dañoo amatul sentiment si jigéen est-ce que jigéen ñi tamit nekkul goût bi góor waroon a am si ñoom ba mun leen a sentir est-ce que nekkul goût boobu noonu dañ ko dindi sànni. loolu amul fenn yow amul fenn jigéen la et elle restera toujours femme. quoi comme xoolal na sol yi ay jëngal. na sol ndax da ngay gis jigéen boo xamante ne nii yëfi góor lay def. am ñoo xam ne jigéen boo xam ne day wat boppam. jigéen boo xamante ne nii ay pain ngay sol ween sax duñ ko am léegi. waaw léegi dama mëniwu ci. dañu am ween moo tax ba la goût bi nga xamante ne nii moom la góor ñi waroon a gis ci ñoom ba bëgg leen am ko ci ñoom damaa yaakaar ne loolu moo dëñ. moo tax elles resteront toujours femmes. ba kañ. elles resteront toujours femmes même bu ñu amul ay sein mais di ngay gis léeg-léeg jigéen ñoo xam ne dañuy war seen bopp xool mais teewul dinañ sol maanaam dinañ maquillé wu di nga xam ni kii maquillé takk na jaaroo takk na montre takk na dara mais daal mën daal jombi naa ne da góor jigéen gi daal rek di wax si ngóor jigéen gi di wax si ngóor jigéen gi waaye tamit war nañu wax si jigéen yi góorgóorlu. waaw jigéen ñi góorgóorlu. waaw ndaxte jigéen moomul yëfi góor. jigéen boo xam ne yow fii dañ may nettali benn histoire ñu ne sama benn maam dafa ñëw Guinguinéo boobu train yi ñu ngi daw train express ñu ngi daan daw nee na mu ñëw Guinguinéo gis benn jigéen bu sol pantalon nee na moom bi mu ñibbisee si kër gi moom mën a tuta añ jour boobu ndax nee na dafa jommi ñu ne ko yow boo demee Ndakaaru Njaay nan ngay def boobu noonu ci ay années 60 la de ni ma lay wax ni ay années 60 mu ne moom musul gis jigéen maanaam tànk nii tëstanu jigéen sax astamaa ngay gis jigéen buy sol pantalon maanaam war nañoo wax si jikko yi mais ngóor jigéen gi buñ si yem nañ wax ak tamit jigéen yi nga xamante ni ñoo ngi góorgóorlu Ndeye Marie ñaar la ci pàcc yi jigéen ñi dañuy góorgóorlu góor ñi dañuy jigéen comme li Abdou Salam wax sànq nee na bu ñu criminaliser nañu ngeen sëy acte contre nature mais li ñu criminaliser wut mooy jigéen bi nga xamante ni wala góor bi nga xamante ne nii yëre jigéen lay sol doxinu jigéen lay dox waxinu jigéen lay wax kooku Ndeye Marie da nga kaa mën a cité ci góor ñi wala da nga kaa mën a cité ci jigéen ñi loolu lañu war a criminaliser léegi da yemuñ sax si loolu ay suufes lañ lay mayee ki ay kenn xamul ba pare nag teg ko ci réseaux sociaux yi xale yi di ko seetaan dangay gis koo xam ne day tiim vidéo bi di seetaan di xaqataay moom loolu moo koy bëggal au lieu que mu dem jël téereem jàng baa mu jël livre am dem liir déedéet moom loolu lay topp di ko seetaan ba mu yàqal ko moom xalaat bu baax bi mu waroon di xalaat pour jëmale avenir am si kanam déedéet du ko def mais ci wàllum góor jigéen gi ci lay nekk di xool ba nga xamante ne nii rek da ko yóbbu ci lu bon nañ ci wax suñu député yi nañu criminaliser li ñu mel waaw ndaxte bokkul ci suñu ay aada bokkul ci suñu ay jikko waaw yàlla loolu ba ko dëkkam defee dañ koo dippi rek dëppaat ko ca ba léegi ña ngay ngóor jigéenu ba léegi sii sax ña ngay ngóor jigéen te xam naa ni yombal xiyaamal akbar la jëm seet yaa ndaa soxo waaw xam nga Elimane dafa wax sànq ne artistes yi xam nga gis nañ fi artiste bu doon promouvoir waa ñooñu du ma tudd seen tur tool seen tiset te ba mu ko defee il faut qu'on se dise la vérité rek ba mu ko defee maara yi dañ koo accueillir naan taalibe la ngay parfois da ngay indi frustration ak soxor sax ci diggante nit ñi xam nga mënoo ne yow artiste nga ne da ngay promouvoir nga ne wala nga ne porteur de voix comme ni nga ko waxee Ndeye Marie concert jot nga daal di sol seen t-shirt
di leen promouvoir ñëpp wax Sénégal ñu jógee fa ab événement religieux bu mag am fi ñu recevoir ko daal ne ko taalibe la moom kay foo ko fekk mi ngi kër diw di raam sàngam nangam loolu mooy waral ne gis nga l'argent facile bi nga xamante ne muy politicien di homme religieux yi ak ña nga xam ne ña ngi leen di promouvoir lépp moo tax démb Njawar émission bi dafa wax lu garaaw nee na Sénégal nit ñi dañoo bëri caaxaan te dañuy nekk di maanaam nee na ragal féete day xañe wërsëg moo tax gars yi di dugg ci faramason bi di dugg ci nguur jigéen ngir am tur comme Sénégal boo amee tur doo tudd kaso déedéet comprendre mais tey xam nga ne man xur dabb gi bu ma defoon promotion ñooñu wóor na yàlla kutaal gi lañ may tëj damm caabi ji sànni géej ak même bu fekkee dañ ne ma taalibe Cheikh nga sax waaye dañuy damm tuub dañ may tëj damm caabi ji sànni géej léegi bu ko soxna bu ko nday roxee sàll bu ko gisee ñu ne waaw kii sol na seen t-shirt promouvoir te à chaque fois bu demee moom ci kanamu sëriñ yi lay toog donc kon lii lu baax la jeex na moo tax daal gis nga problème bii ku ci waaw laa si yokk mooy sénégalais yi léegi xaalis mooy seen yonent waaw yonent bu doon amaat fi mu toll ni yàlla xaalis bu beex tàll la koy jox ndax bu dikkee nit ñi gëm ko gis nga loolu nga wax noonu mooy xaalis ba ñuy dem di ko sotti ci kër yi moo tax ñu leen di promouvoir ba ci màggal ba ci événement religieux bi passé l'observateur dafa xëy titre mu ne dañu laaj ay taalibe ne leen fi ne nii dañu am xaalis la ñuy recevoir yow boo yorut da ngay dem ziar ñibbi si waat effectivement commencé na danañ dem ba da ngeen dem ba nga xam ne ñi nga ci xam ne ñooy jege sëriñ si léegi xaalis la ñuy yor peu importe soit buñ ko mënee détourner ak nuñ ko munti def Sénégal fa la jëm dañuy wax nii rek ba mar rek waaye Sénégal diine ji moom léegi xaalis la mu ngi noonu en tout cas daal loo ci mënti dégg lu ñu war a mën a gaawal la waaye itam di jaajëfal ñi nga xam ne ñi ngi ci suñu plateforme bi suñu page Facebook di ñu seetaan Ricor Sali ñi ngi lay ziar bu baax a baax nee na ziar sunu kër je vous félicite de vos émissions d'actualité surtout de ne pas oublier et reconnaître sa valeur éthique wax na dëgg nit ki bu sa valeur éthique sa déontologie ak say morale bu la rëccee ci àdduna bi desootoo dara yaag bàyyi ma yeeg wëndëng yi di dox ci àdduna bi yéen a yem nañu indiwaat suñuy éthique indi suñuy valeur indi suñuy déontologie bàyyi ma yee leen gën de ndax bàyyi ma yi bàyyi wuñ ci liñ nekk ba léegi ñu ngi ànd ak bàyyi ma ba tey waaw ñu ngi ànd ak bàyyi ma xar yaa nga ca xar ya bëy yaa nga ca bëy ya nag yaa nga ca nag ya waaye ñun daal ñu lànk kandaare rek te ñun fi ne nii duñu def li daal li suñu diina sant waaw waroon nañoo di àtte sariya waaw kon Sénégal kenn dootu fi des kon tey maa la wax tey kenn du des Sénégal ndax ñu bari dañ leen faat ci fa yàlla ndax fi ne nii daal lu leen neex la ñuy def waaye ay ca alors rek li ñu wax ne ba mu sotti bis bu sottee dinañ xam ne lépp dëgg la moo ngi noonu di leen jaajëfal ci commentaire yi mu nekkoon na partie bu njëkk bi ci biir kër gi suñu kër matin li nga xam ne moom la revue des titres yi xëyee woon li ci ëpp nekk li nga xam ne mooy rejet bi ñu jëm ci wàllum criminalisé lii di homosexualité dinañ ñëw ci li nga xam ne mooy suñu deuxième partie ak li nga xam ne mooy suñu tomb bés bi ñu fas yéene waxtaanee moo nekk li nga xam ne mooy infanticide maanaam soit nga jur sànni wala jur rey wala jur nuux ci poos moo xam noo ko mënti defee muy ab tout tànk bu soo ko juddu mooy nekk infanticide boobu moom waxuma la criminalisé waaye képp ku ko def ku ne jàppal ni ba matu perpétuité sax di nga ko am ci kanam tuuti lay doon léegi-léegi man di dégloo ci suñu kër FM seeni kër laa tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew lu jëmale suñu réew kanam loolu mooy lu wóor ñëpp joxe seen xalaat maam lu jëmale suñu réew ba suñu gaal gi moom du mës a suux man di dégloo di suñu kër FM seeni kër laa sama gaal ñi dégloo di suñu kër FM suñu rajo laa
suñu rajo la waaye itam seen rajo la di leen fàttali nag mën ngeen ñoo suivre ci suñu plateforme ba léegi www.sunuker.com www.sunukerfm.com wala suñu page Facebook YouTube ngeen mën ñoo participer ci li nga xam ne mooy émission bi ci 33 936 33 33 ngeen mën a bokk yéen itam wax seeni xalaat ñaareelu pàcc bi gannaaw ba nga xamee ni rek li nga xam ne ama juróom-ñeenti waxtu moo jot ba tegal la ñeenti simili dañuy àddu ci suñu tomb bi ñaareelu pàcc gi muy infanticide Elimane nekk na loo xam ne phénomène bu doy waar la ki nga xam ni soxna la moo xam dafa fo ba jëlee ci lor moo xam ni dafa nekk koo xam ni femme mariée la nekk ci li ko neex borom këram nekku fi dem na extérieur nangam ak nangam mu nekk ci li ko neex ba yàlla natt ko ci xam nga mu daal di jur doom jooju amul lenn lum ciy xalaat lu dul ubbi foos ñoox ci wala mu takk ci mbuus sànni wala mu xoj bam sedd mu gas suul xam nga muy ay mbir yoo xam ni peut-être lu doy waar la loo xam ni suñu société bi ñu bari duñ ci bàyyi xel te pourtant ça existe chaque jour parce que démb rek dama dugg ci internet bi di seetaan benn vidéo muy wax ni ndaw si dafa am borom kër gi nekk extérieur xam nga yàgg fa def fa plus de 10 ans yoo xam ne mi ngi fa ndekete li mu fa nekk yooyu moom mi ngi ci li ko neex nekk ci li ko neex di dem fii dugg fii ba maanaam jëlee ca loo xam ne neexul suñu borom mu garder ko ci biir kër gi te kenn xamul ni nekk na en état ba am doom ci biir néegam bi mu koy génnee pour dem di ko sànni ji ci la ko benn dëkkandoom daal di gis ñëw dogale ko xam nga ñu jël ko yóbbu ko fii ni xam ne mooy police mu expliquer nu mu demee mani ana lan moo tax ki nga xam ne tey ji nekk topp nga sa bakkan ba suñu borom nattu la donte ne nattu ba yaa ko sabablu ndax boo toogoon ci fii la suñu borom sant amaana du la dal nga fo lillaahi wa rasuulihi ana lu la ko teree garde lu la ko teree garde Roqaya loolu mooy laaj bi nga xamante ne ni moo samp Ndeye Marie lan moo tax jigéen ñi duñu def li nga xamante ne ni moom la leen yàlla sant Ndeye Marie xoolal nga ëmb ak ni mu méttee juróom-ñeenti weer am na ñoo xam ne dañuy ëmb sax fukki weer ak ñaar 1 an nga am doom un jour bi ngay am doom rek li ngay daj ci matu ba nit ñi lay yóbbu hôpital la ñuy daj dangay gis mère boo xam ne day tiit sax ba jël musóoram oddoo ko ndax tiitaange ndax mat ni mu mel ndax jaar na si Ndeye Marie nit ki nga mun a jur nag sa doom sukk jur ko ba pare jël ko dem di ko sànni Ndeye Marie am na koo xam ne sëy na ñaar fukki at fanweeri at amul doom Ndeye Marie man su ma ko naree jël di ko sànni ji ma jël ko ñëw may la ko sax moo ko gënal ndax moom moomu di sànni doomam bu ko yaayam juróon sànni ko est-ce que moom dina dund bay juraat doom di ko sànni du xalaat jour boobu noonu ne moom fii nii mu doomam ji mu téye tey fi mu jaar moom fa la jaaroon waaye tamit foogi nga xamante ne nii surtout ma femme mariée yi seen borom kër yi nga xam ne ñoo nekk extérieur ñoom it nañ leen yërëm te àtte woo si li nga xamante ne ni moom la leen yàlla lan la Seydina Omar wax dane góor boo amee juróom benn weer si àll bi dangaa war a delluwaat sa kër ndax sa ay soxna ndaxte boobu dañu demoon benn xare xista bi sax bu ma ci xuus bu baax ndax maîtriser wu ma ko noonu waaye am na si jigéen yoo xamante ne nii dañoo namoon seen borom kër am si ko xam sax da ko déggoon ba muy jooy mu oo doomam bu jigéen laaj ko ne ko jigéen ñaata weer la mun a toog muñ ko borom këram mu ne ko bu bëree bu bëri juróom benn weer mu ne góor gu defati ci geet bi juróom benn weer na nga ñibbisi nga mun a jonjon toog sa soxna ba xelam dellu si nga mun a delluwaat si loolu noonu sax la ñuy jël ci mashab yu bëri daal di ci attu surtout mashab Imam Maalik ne góor boo toogee juróom benn weer dangaa war a mun a dem ci sa ay soxna waaye xoola ku toog 1 an 2 ans ba 10 ans Ndeye Marie jigéen bi nga xam ne xam na góor mënut a muñ loolu ki nga xam ne xamul góor sax mun nañu ko tolérer nañu ma baal si kàddu gi waaye ki nga xam ne dem na ba sëy loolu mënu ko tolérer dem naa extérieur aw ma ay këyit dama fa toog 10 ans li ma fay toog di perte naa ñibbi si Sénégal ma liggéey ko toog ak sama njaboot yàgg bi waaye loolu noonu organisme nit mënu ko muñ surtout ma jigéen te amul ku ko digal amul ku ko xelal amul ku ko surtout conseil ku ko conseillé toog ci wetam ne ko muñal wala nangam ak nangam léegi nag dañuy dem foo
ba dara fekk leen si ñu am nañu gàccee génnee ko si koñ bi ñu ne kii de jëkkëram dafa dem muy fooba lii ndog fekk ko si ndog du ndog yaa ko sabab lu ji parce que yonent saa salaam day wax ne ñi nga xamante ne nii dem toll nañ ci am jëkkër wala toll nañu si am soxna te mënaguñu ko am nañu soxoo takkoo di woor ndaxte booy oor sax loolu nga xamante ne nii moom nga warul na yëkk dina wàññeeku waaye ñun daal di may wax rek tant que ñun sukkandiku wuñu suñu diine lu mu ñu sant gis nga yàlla moo ñu gën a xam parce que moo ñu bind kon fépp fu mu ñu jaaral rek bu ñu ko moyee rek leneen dañu siy fekk waaye xoole ki nga xam ne moom amul borom kër moom amul dara dem di foo ba ndog yow it fekk la ci nga daal di jël sa doom dem dugal ci foos baa nga jël ko sànni ko xaj yi ñëw lekk ko xoolal loolu ñaaw téef gi nga xamante ne nii moom ngay def du la tax a mucc parce que foo ngay mujjee danañ la gis parce que bakkan nga faat bakkan nday mari képp ku ko faat dinañ la jàpp amul daw naa fii dem naa ci beneen réew duñ mu mës a gis sa conscience moo lay njëkk a condamné avant nit ñi di la condamné te sa conscience bu la condamné rek dinañ xam ne yow yaa faat bakkan nday mari mais Dansokho tey jii ci infanticide bi jàppaloo ne parfois itam di nga xam ni mooy jugement bi day am impact bu muy def ci ki nga xam ni dem na ëmbee ci àll bi ki nga xam ni fona ba di nga xam ni loolu dal na ko est-ce que tamit léeg-léeg du ñu sóoraale jugement bi moo tax xam ñoo xam ne parfois yàlla da leen di dimbale de sorte que mën nañu ëmb ba aussi doo ko xam ci koñ bi ci biir kër gi nga dëkk ak sa yaay ak sa papa say mag ak say ñëpp ci biir kër gi nga ëmb ba jour bi ngay wasin kenn du xam ne ëmb nga bu ko defee jël nga ëmb bi buggoo ko maanaam yow pour sauver sa bakkan da nga ne naa garder ëmb bi mais bu gone gi juddoo nga ni comme sauver naa sama bakkan man gone gi naa débarrassé wu ci moom ndax jugement nit ñooñu tamit est-ce que du pousser à ce que nit ñi di jël ay doom di sànni wala ñuy dugal ci foos wala yeneen ak yooyu noonu. waaw Ndeye Marie Dabo maa ngi lay jaajëfal ci question bi nous vivons dans une société hypocrite parce que nit dara da koy dal au lieu nga conscientiser ko au lieu nga waxtaan ak moom déedéet da nga koy nekk di ko gëdd di ko wax te dañ ne la les mots guérissent les mots nit ki bu fekkente ne dara dal na ko da nga ko war a di waxtaan parce que même boo demee hôpital ñu defal la test sax ñu ne VIH moo nekk si yow soo ñëwee médecin bi dafa war a nekk un sociologue di la waxtaan ak yow di kaf ak yow di ree ba tey loolu nga fàtte ko ba bu la ko joxee sax yow 5 bi nga waroon def sax doo ko def mais Sénégal dara da lay dal ñëpp di la kaañoo di la reetaan ba tey da ngay mujj doo dem fenn doo amati boobu nag la valeuru xarit di door a am boobu parce que nit ñaa ngi yuuxu kenn ñëpp a ngi cëppi ci terrain bi naan sama xarit di yuuxu moment boobu nag ngay xam sa xarit moment boobu ngay xam sa doomu ndey comme ni ko xale bi jigéen ñi di wax maa fes gauche maa fes droite mon tout ak maa lii yooyu noonu yëpp moment boobu nga koy xam moment boobu ngay xam Ndeye Marie Dabo nga am problème sa xarit am problème nga jël ko nga ne ko man de wax dëgg fa yàlla bu ma sañoon nga garder xale bi su juddoo même bu fekkente ne mënoo koo yar naa la boole nga yóbbu ko ci mooy fi ñu demoon keroog nga yóbbu ko ci orphelinat ba ñu yaral la ko mu ne la bon nga ne ko waaw nga ne ko bu boobaa kenn du la xam dina la suturaal su ko defee moom it dina am conscience tranquille doomam bu juddoo mu jur ko fa mu ko war a juree daal di ko yóbbu même bu fekkee amul moyen bu ko fa yóbbee mu ne leen bu màggeekat ngeen delloo ma ko ndax man fi ne nii kër gi man mënuma ko fee yar ndax maa ngi dégg lu ne parce que nit moom nee naa la wax rek nee naa la les mots guérissent les mots wax moom dana defar waaye li muy yàq moo ëpp surtout ci Sénégal dañu ñeme jox nit kàddu gu ñaaw Sénégal dañu ñeme minimiser doomu aadama Sénégal dañu ñeme toroxal doomu aadama fépp nag da ngay dem police sax démb rek moo tax ma def reportage bi ci carte d'identité da ngay dem rang 5 heures du matin benn waaye nelaw ba 9 heures ñëw ñu foto ko mu daal di génn di xonkamti ko mel ni tan ñaan dama am connaissance amoo connaissance ab dof nga nit da nga war a topp rang bi nit da ngay topp rang nit da ngay am esprit de citoyen nit da ngaa war a yaru même boo demee ci gaaru dem dikki sax da ngay gis koo xam ne ñëpp dañuy rang Ndeye Marie Dabo déedéet dañuy rang de xam nga Dakar dem dikk boo demee dañuy rang loolu tax parfois boo demee ci terminus jëppal bi ñuy jox nit ñi ay jeton numéro parce que loolu dafa indi xeex parce que nit mënul wàcc 16 heures ñëw rang di xaar bus bu war a dem Tëngéej nga taxaw di ko fa xaar benn mbooloo jóge fële rek ñu ne waa kan moo njëkk rek gars yi ñëw dugg moom mi fa njëkk daal di frustré wu daal di dugg bu duggee du am place te xam nga ne nga jóge jëppal war a taxaw ba Rufisque daa métti ak embouteillage Dakar moo tax ma ne train express régional bi ku koy saboote da ngaa am oto rek waaye boo amul oto wallaay Azim nga jóge ville
di doon buuxante ci bisu Dakar dem dikki boo yoree sa benn 500 wala sa benn 1000 francs nga paas ko dem ñibbi am wér gi yaram moo ko gën fuuf Sénégal nañu bàyyi di minimiser doomu aadama Sénégal nañu bàyyi bu nit bu ko dara dalee rek ñëpp kontaan le bonheur des uns fait le malheur des autres donc nañ waxtaanee affaire yi infanticide du lenn ci Sénégal nit ñi ñoo dem di pousser nit ñi ñuy jël ay nit mais bee passé am Touba Ndeye Marie xale bi nga xam ne ñu ne dafa dugg ci teen xale mën naa dem dugg ci teen Ndeye Marie mën naa cee dugg kay déedéet saa dem bu fekkee xale buy raam la xale auteur ba sori auteur ba daa sori ko faa tëmbal très bien danga bàyyi ma yeggal auteuru teen ba nit ñi ñëw ñu ne xale ba moo fa dugal yow même boo dee journaliste nga ñëw xool autour teen bi xale bi mënu teg bang ba ne dafay yéeg un enfant de 4 ans yow déjà rek yow bu fekkee dañ laa woo nga ñëw di caméra wala nga ñëw pour témoin rek déjà boo ñëwee da nga naan xale bi dañ ko fee dugal te leer na ma ne xale bi boo demee xaw ma nu mu juddoo ca kër ga de waaye boo demee am na een nañ bàyyi di minimiser doomu aadama da ngay nekk ci kër sax yàlla nag mooy indi ndogal nga nekk ak sa benn nga takk sa jabar mu ñëw ñu ëmbal sa benn petite sœur wala sa jarbaat doom yi bu jegee sa doom da nga naan ko puus ko kii doomu biiral la imaginel bu ko yaayam déggee kenn xamul kan moo gën kenn imaginel yaayam mën na ko dégg sax daal di mer jël xale bi dem sànni ko ndax lan parce que déggale nañ doomam ne ko doomu biiral la ngeen baal ma ci kàddu yi Sénégal dañu mun wax ju ñaaw Sénégal wax ju ñaaw moom pour mu dëñ fi dana jafe trop man de loolu laa amoon ci lu may sànni ci kàddu yi Elimane bu ñu jigee ci li nga xam ne mooy wàllum stigmatisation bi di juger nit ki te amaana sax peut-être sabab lu ko wala sax ndogal bu ko dab la mais ñi nga xam ne tey dañ koy ndamoo Elimane ñi nga xam ne tey ji dañuy nekk ci lu leen neex koñ bi kéew mënulu leen dara lu leen neex la ñuy def heure bu leen neex tëdd heure bu leen neex yeew ku leen neex fat ku leen neex génnee ba loolu dal la tamit nga daal di ne ci koñ bi di jaayu te naan du fi mbañ sëru dënk la wax taatu wax ne woo dem fekk ko fa di ko ndamoo ñooñu tamit ban jàngat nga war a mën a am ci ñoom ñooñu di ndamoo yooyu noonu nañ gore rek ñooñu ni ko def nañu gore rek ba bu ñu siimee seen mari ŋàññ ba loolu fekk leen ci ñu bañ koo sànni nañ góorgóorlu ñoom it ñu bootal ñu ko waaw te naan du fi mbañ waaw ginnaaw du fi mbañ boo ko amee rek boot ko toppatoo ko ni ñuy toppatawee xale parce que doom la comme doom yëpp waaw il n'est pas demandé à naître déedéet loolu nag Marie Dabo ñun tey ñu ngi waxtaane loo xam ne saa waay lii moom dafay yàgg jur doom di sànni loolu artiste sax woy nañ ko fi ñoom Omar Pène amul ku fi ko ñoom Fatou Lawbe te ba léegi mi ngi am ba léegi saa waay affaire bi ngi mel ni mbàccum gerte parfois nag vraiment dañuy wax ne jigéen bi nga xamante ne bi jëkkëram dafa nekk étranger moodu la dafa toog lu yàgg nangam xam nga rek boo toogee lu yàgg comme ni ko waxee waaw xam nga mais nag gis nga dama koy ñaan rek moom mi nga xamante ne moom moo def loolu noonu ba loolu ndogal googu fekk ko ci na ko assumé ginnaaw bi muy nëbbatu di si mari nga ñam amutoon gàcce pour def loolu na fexe nag bu ko loolu fekkee bu ko ci fekkee na góorgóor rek doom jooju moom mu bañ koo lor waaw ndax sàkkuwul parce que faat na bàkkan day defaat ñaari bàkkaar faatul benn ay génération la faat ay génération parce que kooku noonu dana bu màggoon mën na am njaboot moom it ay génération la faat te bi day am ñaari bàkkaar dana am bàkkaaru njaalo dana am bàkkaaru ku rëy nit kon ku fa fal la jëm yow yaa ngi def benn bàkkaaru njaalo ba pare xamoo ndax yàlla jéggal na la ko wala jéggalu la ko nga wëlbatiku faataat beneen bàkkan allahu akbar dafa faat te moom dañ ko waroon a attee ku faat ndax moom dafa njaaloo dañu koy faat moom dañ ko waroon a faat ndax daa am borom kër ba pare di njaalo kon ko moom ñetti at lañ ko war a atte moo daanu ci kawam déjà atte njaaloo ci biir atte njaaloo boobu atte ku faat lañ koy atte mu ëlbati ko faat doomi aadama muy ñetti atte yoo xam ne war na koo daa gàdd ci ndoddam gi cay allahu akbar gis nga Marie Dabo dama koy doore ci jigéen ñi nga xamante ñoom ñoo koy def nañ takk seen sëri kenn du ñun ne ñun ñii lu ñu waxal nañu takk seen sëri gis nga ñun góor ñi ku yàqu ñun ñoo la yàq
loolu la moom wax dëgg yàlla tey moom wax nga ànd naa ci ak yow. non Maritaba li ma lay wax ni dëgg la parce que ñun yàlla daf ñoo suturaal. jigéen kese kay mënul yàqu. gis nga ñun yàlla daf ñoo suturaal ñun tey bu man su ma demoon nekk ci moodu tey. nekk ci àll bi di siim foofu sama mari ngaañ du mos a feeñ. rarement ngay gis góor gu feeñ le parce que góor du ëmb nañ ma baal ci kàddu gi. mais jigéen ngay gis muy def benn yoon rek wala ñaari yoon rek mu feeñ le mais pourtant góor ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem étranger néew na si ñi nga xamante ne ñoom ñooy téye seen bopp foofu 10 ans. sans xam foofu noonu dara. sans sim seen mari ngaañ yi. néew na si ñoom am na ñoo xam ne bu ñu amee occasion bi rek ñu taal réew. maye ko te sa soxna bi nga bàyyi Sénégal moom bu taalee réew nga ñëw di jaay affaire. di tëb di dal di xaaju. pourtant amoon na fi. boo xamante ne man mii fekkee naa ko. waa ji dafa dem bitim réew nekk fa saawaay bañ a ñibbisi. fekk soxna si saawaay gars yi kii nañ ko. maaru kii la kii ba waxoon woykat ba ting nañ ko xaw ma aj nañ ko. si mari nga ñam ba am ci doom moom it bu mu amee doom amu ci benn kii. mboot ko. waa ji ñibbisi di xataraayu. gars yi woo leen kër imam bi ne ko léegi yow gannaaw affaire yu demee na nii jégal ko rek waaw nga xam ne sa soxna la kii sa doom la mu ne moom noonu du def loolu di xataraay du tëb di dal mu ne ko demal jàpp mu jàpp ñëw génne kaamilu alxuraan ne ko kaay waat 5 ans yi nga def ci àll bi su fekkee mosoo faa mooy ñu tase bi saa waay ñàkk tooy xib sax dafa ñàkk tooy xib bugg a delluwaat si ndaw si ne ko man pare naa ci yow. am fuloo ma ndax suturaalu ko. parce que na ko naroon a teg gàcce. gis na yooyu yëpp ñu ngi ko fiy gis. di ko dund. man daal li may ñaax sama mbokku jigéen ñi. képp koo xam ne mënoo takk sa sër mënoo téye sa bopp. bu la loolu dabee goreel nga téye doom ji nga xam ne doom ji moom. bakkaarut. waaw bakkaarut de. amul benn bakkaar boo xam ne mu ngi ko topp moom. laajul pour juddu de. ñu ko rajo pour judd dëgg. voilà su fekkee ne yaakaar na ne loolu moom mooy kii gàcce loolu xam nga daan xam nga gàcce gi xam nga fan la gën a fooree. nga sànni sa doom. gars yi def enquête ba xam ne diw moom moo ko def. ñëw koñ ba fees dellu ñu takkal la mi. waaw loolu moom mooy gàcce gu mag gi. boobu moom ndax àllaaxira bu ñëpp toogee bañ teg écran yi. voilà. léegi nag doom ji toog nga toog bàyyi doom ji toog àdduna ñëpp ndax fii sax mën nga koo defee Sénégal waaye ñu nekk États-Unis duñ ko yëg. voilà duñ xam ne yow la. nga am gàcce àdduna. am gàcce àllaaxira loolu nag ku nekk war na koo moyu. waaw ñoo waxoon ay àllaaxira bu doon ay écran yaa di nga gis koo xam ne si taram yàgg mu jël xeer sànni ci écran. loolu nag moo fa am noonu la demee nag. noonu la demee ne gis ko sànni ku seetaam yàgg rek mu buub ay xeer rek jóor ci écran bi te du tere mu continuer di wax. xam naa ne daal ñu ngi doon wax ne léegi luwaaw criminaliser ngóorum jigéen. waaye loolu tamit war nañ koo mën a criminaliser. ñu war a mën a criminaliser rek. parce que loolu li ko gën a ñaaw. infanticide daa mel ni criminaliser nañ ko. voilà parce que kuñ ci jàpp ku ne moom peine bi ngay tëdd. moo ko rey nit ñooyam. moo war nag. parce que vraiment mari daaw imaginer yow. oto mbalit yi billaahi wallaahi dama leen yërëm. ñi nga xamante ne ñooy gis lu ne. ñooy gis lu ne. da ngay dem moom yàgg ndeysaan ñoom moo tax man dañ maa neex. ñoom bu ñu ñëwee balaa ñuy jël dala sax sotti ko ci biir oto bi. dañuy visiter xool saaku yi lan moo ci ne. trier bu pare doog a kii. parfois dañuy trier bu mu yàgg fekk fa liir bu tooy xëpp. mu dee wow. parfois mu dee parfois sax mu ñàkk a dee ndeysaan. ñee si foos ñee si ay canal. waaye ñee di waa jigéen ñee dëgër fit. mën na loolu nag loo xëy daf ma jaaxal nit nga ne yow nit nga li nga wuuteeg mala yi moo si am xel nga àttaan na jël nit ni yow nga ëmb ko sa biir juróom-ñeenti weer benn bés ba xaw laa rey sa benn tànk nekkoon àllaaxira benn tànk nekk àdduna te amaana bi nekkoon àdduna sax bu nekkoon àllaaxira moo gën a dëgër tànk que bi nekk àdduna na mën na laa fekk si à tout moment nga daal di yëkkati doom jooju ubbi mbuus ni mu tàngee nga xam ne boo ko rofee sa loxo yi sax di ci liggéey bopp da ngay yàkkamtee pare pour dindi ko nga jël doom nit def ko ci biir mbuus pare dem toog comme si de rien n'était. li nga wax sànq ndax ñoom xel lañu lu ñu ëppalee mala yi dañaa amul xel Ndeye Marie ndax xam nga ne doom fu muy tëdd dafa tàng
ndax gis nga bu nit bu amee doom automatiquement ñu muur nëpp ko ay sër nga gis ñu naan liir bi nañ ko nëpp ay sër ndax tàngoor bi moo koy yaram ndax moo koy may yaram ndax fa mu nekkoon dafa tàng léegi yow imaginer léegi nga jël ko dugal ko ci mbuus perméable nga xamante ne moom ndox mi moom su doon wàcc ay millilitre du tax moom mu dugg ci biir perméable mukk nga jël ko dool ko ci biir perméable wicc ko fa mu dee fa ba nëpp fa lan moo tax ñuy jël nit di ko suul ndax bu faatoo bu defee 3 fan ci kaw suuf te suuluñu ko dafay nëpp ndax xam nga ne xet boobu noonu xetu nit bu dee mun na indi façon feebar bu nekk tax yàlla suturaal nit Ndeye Marie doo romb mbaam mu dee ñu jël ko di ko suul muus nii nga koy rombee mu dee duñu ko suul mais nit la ñuy suul parce que sutura moo tax lan moo tax ñoom jigéen ñi ñoom mënuñoo suturaal seen bopp suturaal seen doom Ndeye Marie mun def naa li may def ba pare am naa doom mënuma ko yor si koñ bi parce que su ma ko yoree ñu ne waaw dafa doon jaalo dafa am jëkkër am far am na jëkkër am doom ginnaawam yooyu wax yooyu noonu mënuma ko dékku Ndeye Marie du ma jël sama doom ma dem xool koo xamante ne leer na ma ne kii su ma ko joxee sama doom mu téye te am na sutura itam dina ma yoral sama doom Ndeye Marie ma dem si pouponnière ba yóbbu sama doom ñu téyel ma bu màggee ma ñëw jël sama doom loolu yëpp nga am possibilité def ko nga jël nit ki jëm di ko rey yow léegi nga rey ko benn dafa nga am jëkkër njaaloo dañ la waroon a rey ba pare nga ëlbati ko reyaat nit boo demee si yàlla lan nga koy wax léegi yow dañ lay condamné fii si àdduna ba pare nga demaat àllaaxira yàlla condamné waa da mu nekk 2 condamnation foo jëm man maa ngi dégg benn histoire boobu man xaajuma sax bay am jëkkër boobu korité la woon jour korité sama yaay feebar ñu yóbbu ko hôpital mais 2 femmes ñoo toog nii si salle d'attente bi di waxtaan kenn ki ne ko diw de rakkam dafa am doom ñoom 4e étage lañ nekkoon rakk ji ëmb na ci kër gi li nga ñëw am na ñoom dañuy ëmb ba am doom kenn du ko xam ëmb na ci kër gi ba am doom ba matu jël doom ji takk ko si mbuusu 100 francs yi yéegal ko ci kaw xale bi deefu ba nëpp ubale koñ bi dégg naa koñ bi kenn ku si nekk naan xet gu bon gi fii xeeñ xet gu bon gi fii xeeñ ba un jour ñu oo sapeur mu ñëw ñu ne xet gi ci kër gi lay xeeñi mais xam mag ji moom xamul fan la nee nañ visité nañ kër gi fu nekk visité sapeur di yéeg te moom mi mbuus doom ji mi ngi ci biir kër gi ànd ak mag ji moo ànd ak mag ji xam nga liñ naan dëmm la rey la jaale la moom noonu la def sapeur di yéeg ba fekk mbuus mi si kaw mu tekki gis nee nañ kenn xamul ñoom bi ñu ko jëlee biñ ne lii kan moo ko fi def rek automatique parce que mënatu ko maîtriser mu yuuxu ci lañ xam ne moom la am na mère boo xam ne moom xam na ko ëmb mu ne diw yow sa rakk ji dafa ëmboon mu ne ko mun dégg naa rek mag ci keroog dafa jooy noonu la génnee rakk ci kër gi police dañ ko jàpp yóbbu ko léegi yow perte nga sa famille perte nga sa doom perte nga sa àdduna perte nga lépp ndax boo amee 30 ans ñu condamné la 10 ans yaa ngi ci 40 ans mënatoo defatu lu am boo génnee sax góor du la takk ndax danaan kii su ma juralee doom da koy rey beneen problème dikk ne ko beneen problème dikk xalaat di la bëgg a rey da koy rey doo nekk conscience tranquille ci sa àdduna ci naqar ngay dund ba xëy dee parce que dangaa rey dangaa faat bakkan Ndeye Marie nañu téye seen doom yi nañu téye seen doom waaye itam nañu téye suñu bopp ndax li may wax rek jigéen magasin yàlla la ko suñu papa Youssou Ndour doon wéy magasin yàlla mi ngi ci biir jigéen ndax jigéen rek la suñu borom may mu mën a ëmb wasin nampal boot leneen ak leneen waaye tamit jigéen rek moo mën a taxaw fëgg dënam na kër gi dinaa fi jur wàlliwu moo mën a taxaw fëgg dënam na kër gi dinaa fi jur lu ñëpp di séen ci lu baax waaye li ma gis mooy jamono jii léegi man jàngat bu ma def la man ak sama morom ñoo ci yem wegatuñ suñu borom këri joxatuñ respect kenn ba pare bëgg na dinañ jur lu baax pour nga jur lu baax da nga koy liggéey da nga koy tarbiya la Oustaz Ira di wax mu ne ku njurug sa jëkkër yàq say doom bis boo yàqee sa doom di nga am lu la metti ndax bu dee da nga koy yàq mu tàng jër nga doo ko sa gémmiñ gii dana la lakk sa làmmiñ bi lakk say bëñ nga naan ndox mu sedd bëñ ya wekkeeku ay jooji la bëgg a rey yokk si sax jigéen bi ci nekk moo la wax ne moo la mun a wax ne la kii sama baayi doom test da aden jarutu ko jigéen bu ne la kii mooy sama baayi doom rek mooy baay ba waaw loolu moom suñu borom jagleel na ko jigéen amal 200 fukki junne góor yooyu seqal par jour
bu mu ne ma xujja mii mooy sama bàyyi doom bu ngeen demee ca médecin légiste ba biologie yaay yu kenn mënta xam buñ defee test ba day vérifier ni moom moo ko jur ah mooy que ma xujja bañ ne du moom dem falsifier test ya waaye bu la nee moom la te gis nga genre yooyu yàlla dalay nattu ngone gi day judd rek dippati la waa dañ ne doom yooyu dinañ bari dañuy waat xam nga waat day dippati nee nañ dañuy waat ñooñu suñu juddoo rek ñoo seen bàyyi teg si taay dara loo xamante ne nii rek dañu koy uutale lépp bu niruwul baay ba niru na baayu baay ba wala yaayu baay ba wala jigéenu baay ba mu leen na ni kii saw deret la sax xeet na bokk ko waaye li ñuy ñëwaat rek ci li nga xam ne mooy wàllum infanticide tey jii Elimane ñi nga xam ne ñi ngi jur seen doom yi di sànni ñii di jur di rey ñii di jur di maye sax ki maye sax à la rigueur mën nañ ko comprendre ndax peut-être amul lu mu ko yoree xam nga mais ki nga xam ne tey jii Elimane nee na moom cadre la cadre la nee na jàng na xam na àdduna dem na fu ne def na lu ne waaye yàlla dogal ni def na lu ko neex ba loolu fekk ko ca moom cadre am googu moom ci ban anam la koy utiliser jëm ci loolu nga xam ne tey def na ko waaw maanaam su am na Ndeye Marie Dabo mu ne jàng na am na doctorat am xam nga mi ngi médecin la wala journaliste de renom la wala dugg na fii ak génn fii teewul mi ngi ci suuf moom mi ngi def ay kalamaña ngàndam yu ndaw léegi nag daal di pare affaire ya dal ko moom nu muy def léegi zéro rek mooy loolu rek zéro rek lay parce que nit gis nga sa dignité loolu yow yaa koy liggéeyal sa bopp waaw xam nga dañuy wax ne gis nga ngor ngor dañ koy travailler dañ koy liggéey de donte dañ koy judduwaale mais yow yaa koy cultiver sa bopp def ko ci sa bopp xam nga lan mooy gore Marie Dabo mooy gis loo xamante ne lii bëgg nga ko waaye xam nga ne lii baaxul nga xañ ko sa bopp bakkan dafa bëgg lu neex mais pourtant xoolal yi nga xamante ne yooyu la yàlla araamal yu néew la xoolal yu dagaan te neex nu mu bëree bari bay bëgg a dee dafa bëri torop mais nit ñi ñoo bëgg rek di def loo xamante ne lu daganul la bëgg lu bon loo xamante ne xoolal bariwul tey bu yu dagan yi maanaam bu nekkee téeméer yu boni benn lay doon nee nañ de bàkkaar benn bàkkaar la waaw tiyaaba fukk la te nee nañ jullit bu sàggan ba say benn ëpp say fukk kenn xamutu ci yow dara maa ngi déglu benn jour kii Maam Jaara men ku mën waaraate la ku mën waxtaan macha allah maa ngi koy jaar bu baax nee na gis nga néegu sëy lépp yiw la tey jii ni ngay sàccee nii di njaalo nii ñu lay bindal bàkkaar boo nekkee ak sa soxna wala soxna nekk ak borom këram ku nekk noonu la lay bindalee ay tiyaaba mais pour lu tax ñun tiyaaba yooyu nga xam ne ñu ngi koy am yàlla yombalal ñu nu ñuy duggee aljanna démb rek maa ngi invité Thierno Abdourahmane bu saari jàllaleel Thierno Abdou mu ngi may wax ay ngëneel yoo xamante ne bii doomu aadama bu ko def maanaam li nga ci am ci ay tiyaaba waxat nee na nga tudd yàlla tey 10 rek yàlla da la koy tudd téeméer nga tudd téeméer 1000 nga tudd 1000 moom mu sa mbagg ak mbaggam ba biir aljana xoolal yooyu rek yoo xamante ne yàlla suñu borom moom moo ñu ko yombalal ngir aljana bi gën a yomb si ñun mais xoolal dañ ko naan fa ñuk di def loo xamante ne vraiment mooy loolu ba pare sax ci nag loolu moo li ma gën a yéem mooy dañ koy def ba pare sax ci te loolu nag moom moo gën a bon gis nga Marie Dabo nit bu nekk am na xel yàlla dalaa defal xel moo tax ñu wut a ñëw mala yi di waaw te xel boobu noonu soo gisee yàlla defal la ko pour nga ciy liggéey te nit bu nekk boo defee lu bon xam nga ne def nga lu bon mais yow dem nga ba surux ba nuur xam nga ne maa ngi def lu bon doo jéem a dellu ginnaaw nga tuub yàlla may na la nga tuub yàlla suñu borom boo tuubee mu effacé lépp sartay tuub phase vierge la lay ubbi ñi jàng Laxdari kii daro xeesal mi jàng na Laxdari
xam na ne surutu tawba na daama ala ma faatahu niyatu an la yauda ila zanbin fi ma baqi alayhi min humri maanaam sartay tuub mooy soo demee bay tuub mooy nga rëccu li nga defoon ci lu ñaawul ci lu passé nga rëccu ko nga yéene ne dootoo dellu ci lu jëm ci xeetu bàkkaar di des sa dund loolu soo ko defee rek yàlla jégal la suñu borom say bàkkaar yow mën na de nga nekk ay liberté yow mën na de ngay bari la ay istixfaar ne yàlla loolu la ñuy wax de mbatama yàlla jubalee waaw damay bàyyi ba yàlla jubal ma toog naan damay xaar ba yàlla jubal may doog a jub yàlla ba nga avant ngay judd la jubal yow kay yaa nekk ci kaw suuf jël sa yoonu boobu topp yoon bon bi rek mais pourtant bi nga yàlla bi mu lay indi ci kaw suuf est-ce que indaale nga bàkkaar mu ko page bàkkaar bi est-ce que yàlla moo la ko jox fooy vierge nga indaale foofu weer ki jëpp fooy boobu nag nga noté ko ba mu ñuul kuk jël diwlin sotti ci mu taas wërale mu taas xam nga ne mënoo koo fóot correction des cahiers de moo xam naa bu doon am chaque année day gis ñoo xamante ne nii seen cahier yi chaque jour zéro nga ndax day bëri ay rature li ma Oustaz Modou Fall di wax rature yi ba ko Pape Cheikh Diallo invité laaj ko question mu ne ko Oustaz ñi nga xam ne dañuy njaaloo nag mu ne Pape Cheikh bu fekkoon ne ku njaaloo am sax béjjën moom naan ko man xanaa boobaa laadum laay doon waaye di nga gis ay bali di nga gis pël di nga gis bëy ak fas ak lu ne da koy gis mari daaw yaa ngi wax léegi naan cadre gis nga fii ay cadre amu fi de gis nga ki nga yaakaar ne saa waay moom mooy ki nga xamante ne moom moo gën a tegu si yoon wala moom lii la bureautique la maanaam day si oto la yor nangam gis nga ñooñu billaay yàlla suñu borom su fekkoon moom ku def rek mu def ko ci caméra yi wala def ko ci télévision yi wane ko billaay nga weddi ñu bëri billaay surtout Sénégal gi ñu nekk kon ñu bëri kenn dootu leen nawloo yow chaque jour yow loolu firnde la mari daabo chaque jour nga dégg nit koo xamante ne yow mosoo koo foogee loolu noonu nga dégg na violé na nit te dina jabaru jàmbur koo siif na doomi jàmbur jaaykatu nangam la si ne bar xaw ma nangam ay kilifa yoo xamante ne saa waay mosoo leen foogee loolu chaque jour ngay dégg ñuy taxaw ci tribunaux yi ci cour d'appel yi ci magistrat yi fu nekk rek fi nga xamante ne dañ fay attee nga gis ñu taxaw fa di yéeg di wàcc te fekk ay jëf yoo xamante ne mosoo leen ko foogee di ñoddi di xëcca ko ñoddi fekk te yow duñu tus mari daabo Sénégal dafa paralysé na benn tànk lay day diiri fi dañuy diiri day diiree ko rek di dem dañuy diiree ko rek kenn xamul fuñ dem waar mais daa soxla tamit bu ñu ñëwaatee ci ñi nga xam ni peut-être maanaam c'est vrai infanticide dina am ci jigéen ñi lañ koy nem parce que ñoom ñooy ëmb ñooy jur ñooy kii mais góor gi nga xam ni tey jii séq nga kook jigéen bala cay xew ca nga ëlbati ko taxaw temm ne yow du yow taxaw temm rek siisu fi nga lànk ba pare say mbokk jàppale la ne la du moom waaw dama ciy gaaw répondre rek xam nga lu tax xeebaate day am dama koo gis dafa am benn xale bu jigéen xale bu góor bi da koo bëggoon bu papaam génnee ak yaayam ñoom ñaar ñu nekk ci biir kër gi ba mu ko ëmbalee xale bu góor bi accepté na de yaayam ne ko doo ko accepté ndax kii wala kaana la man sama sët du juddu ci doomu wala kaana parce que te yow nga bàyyi sa doom très bien te yow nga bàyyi sa doom seq ak wala kaana premier xam nga moo tax ma ne la nous vivons dans une société purement hypocrite nit ñi ci boppam ñoo faux nit ñi ñoo yow imaginel mais yàlla dafa wax ne yow boo dee baadoola waroo seq ak xawma Richard ñu baal ma ci kàddu yi parce que kenn xamul fan ngay mujj loolu mooy indi infanticide bi lu bëri loolu moo ko indi da ngay seq ak parce que taar yàlla fu ne la koy dugal ci kër gu nekk la koy dugal tey mën ngaa juddoo ci kër sàkket am taar bu rafet macha allah benn ngay dem marché rek benn borom 4x4 gis la daal lay arrêté nga dem waa kër ga naan waa koñ ba naan wala kaana bi kii seen waa kër buñ añee duñu reer loo koy doyee ñu ngi lay commencé di la toroxal di la minimiser Sénégal moo bëri nit ñu bon Sénégal moo bëri nit ñu mën wax ju ñaaw su ko defee ñu commencé di la minimiser su ko defee ba xale bu góor bi tey même bu la ëmbalee bëgg laa takk waa koñ ba naan ko moo yow kii nga jéggi ko doo dem laaj doomu ministre daa ay gaaf daa def nii su ko defee xale bu góor bi moom nag fa la ñuy xam ndax yow góor nga on devient homme que parmi les hommes ci la ñuy xamee ba xam ndax yow mii ndax yow tu es responsable ou bien tu es irresponsable te boo ko abandonné da nga abandonné sa deret te doom ëllëg kenn xamul kan lay jëriñ mën naa xëy nekk ministre nga naan parce sama dooma de waaw parce que loolu dal na fi benn artiste papaam abandonné ko mu ñëw ne ko maa la jur maay sa pap mënu ko juróoma yaayam la reconnaître pourquoi tey pap parce que papa moo nekk pa yooyu di toog grand place di am benn ngaddu gros di ko yëy
te seen doom ñi ngi romb fi yor ay 4x4 ndax lañ waxoon seen yaay ëllëg toroxal seen yaay ba benn waay jël ko daal di dem takk seen yaay ñëw yor seen doom ñuy jógo ko daanu doom ja màgg tey daal di yor papaam jiit la nga ne déedéet dama wuuri sa baay waa koñ ba naan ko dama wuuri sa baay te pourtant moom bi muy yor xale bi kenn waxu ko demal wuuri sa baay bi muy yor xale bi kenn waxu ko demal wuuri sa baay moo tax Sénégal moo bëri nit ñuy wax lu bon maire yi toog ci koñ yi di yàq kër yi maire njolloor yi dee leen teree dem safar Sénégal moo bëri nit ñu bon mooy ñoon Elimane ayca ban pàcc boobu yow lan nga gisaa daa soxaw ñëw na ci am solo ki nga xam ne dañ koy xeeb wala sax dañ naan baadoola la wala dugg na fii ak génn na fii ba tax nga poussé ko à ce que mu def infanticide gis nga Dansokho dafa wax lu am solo gis nga ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ndey yi ñoom parfois dañuy dugal seen doom yi ci loo xamante ne fii vraiment mooy loolu waajur yi daal laa bëgg a wax parce que sa doom am na loo xam ne boo ko privé rek boo amee occasion bi rek da koy saisir waaw ci lu gaaw nag parfois waajur yi dañuy naan dañuy fiire seen doomee wala ak yooyu noonu gis nga xale bu jigéen wala xale bu góor kenn mënu koo fiire jigéen du tëdd day raw gis nga ñi nga xamante ne duñ leen fiire bàyyi leen seen liberté ñoo gën a jub ñi nga xamante ne dañ leen fiire parce que ñooñu dañuy yeewu am xel parfois sax da ngay gis jigéen di ànd ak góor ku dégg bëccëg ba koñ bi yëpp di ko gisé bés xëy mu setal deram waaw jommal ñëpp nit ñi naan pourtant de yaakaaroon nañ ne nangam ñi nga xam ne dañuy fiisu naan da koo falsifié waaw te fekk xoolal kooku dafa yeewu amul benn góor gu ko mën a jaaxal parce que xam na góor ñi gis nga góor boo xamul moom moo lay jaaxal waaw mais koo xam ne xam nga ko lépp lu mu la wax balaa muy yeggali sax yow nga yeggalil ko bu boobaa moom dootul mënal dara mais koo xamante ne mu ngi tëdd seen kër rek génnul deful dara benn jour mu xëy génn dajeeg benn Elimane mu yëy xelam mu ci lu gaaw la koy nax voilà léegi nag bu boobaa loolu bu ko ëppee doole moom moo koy dugal ci yii dugal ci ay infanticide waaw dëgg yàlla parce que mu ngi xalaat ne lii su ma ko defee dañ may génnee kër gi dañ may waaw saaga dañ may nangam loolu yëpp nekk si bopp bi li muy xalaat rek mooy lii su amee rek man su ma amee occasion bi mooy dem sànni exact parfois nag parents yi ñoom ñoo siy dugal seen i doom mari daa ko mais tamit tey Rokhaya ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñooy parents yi ñuy waajur yi ku jigéen ki yàlla def na gis na ku góor ku ko gis bëgg ci koñ bi waa kër ku jigéen ki taxaw temm ne ñoom seen doom duñ ko may diw ndax tëgg la géer la géwal la dugg na fii génn na fii te bu tubaab ñëwoon tey nga may ko tey tubaab ba nga ko bëgg a may tax mu fippu dem te ka nga xam ne moom la bëgg jox ko boppam bala cay xew ca am na léeg-léeg sax est-ce que nekku ni sax léeg-léeg yenn parents yi ñooy jàppale seen doom yi à ce que ñuy commettre yenn crime yi muy infanticide di sànni seen doom yi ndax bëgg rek mu sëy ak tubaab ba ñoo leen siy jàppale Ndeye Marie ndax xam nga lu tax li ma doon wax sànq Dansokho bi ñu doon wax wàllu homosexualité ma ne ko xaalis moo ñu sonal ñun société sénégalaise Ndeye Marie da ngay gis ku ñëw bëgg sa doom nekk tëgg wala ne lan mooy tëgg kon tubaab bi am tëgg ndax dañuy gis dégg ñu le bijoutier le sculpteur kon ñoom ñu am tëgg ak géwël te ñun lan moo tax ñun ñu loolu ñu incarné ko pourtant tëgg du tëgg métier la géwël du géwël métier la ràbb bi nga xamante ni jigéen ñi sëy nañ ma baal ci kàddu gi dañuy dem jënd seeni ay fer seeni nocc pourtant loolu noonu su demee këram dañ naan ko yow ràbb nga métier la lan moo tax ñuy jël loolu di ñu xeebaate ba tax ñuy pousser suñu doom yi ñu dugg ci benn ndax Ndeye Marie xale bu góor ak xale bu jigéen bu ñu bëggante mbëggeel dafa am doole soor sax nit ki ñëw ñaan ci sa doom nga ne ko duma la ko may ndax amut mécanicien bu bon bii ki nga xamante ne nii manœuvre bii bu wàccee 2500 lay yor duma la ko may ku am xaalis laa lay may man làng la làng bu rëy su ko defee yow xamoo sa doom xolam fan la toll si kii di ko bëgg si billaahi nu muy def amul diine amul benn éducation bi day dem na xale bu góor bi ëmbal mu ëmbal ko waaye day ragal ne su ma indee doom ji si kër gi danañ ma xas danañ ma yuuxu génnee sax dinañ ma ko def lu muy def day obligé jël doom ji dem sànni ji ko parce que rus na dem si koñ bi may ko nit
wala mu dem fenn joxe ko ñu yëg ne moom mi dafa ëmboon su ko defee ñu nekk ci kër gi di ko bundu xataa Ndeye Marie am na ñoo xamante ni ñooy bundu xataa seen torture psychologique ngay wax lu ne lañ leen di def ci biir kër yi loolu noonu bokk na ci li leen di pousser ñuy jëf ju ñaaw ji société bi mais ñu ngi def ñuy leen di yedd mais bala ngaa yedd nit ki da nga koy yërëm boo yërëmee nit ki di nga ko oo nga waxtaan ak moom yow lan moo la dugal si lii lan moo tax nga def lii mu ne la man de nangam ak naa mu ne pourtant de mënoon ngaa bañ a def nangam waroon nga woon a def nii su ko defee xelam ñëwaat lu bon loolu mu naroon a def dootu ko defati mais parents yi joué nañ si rôle bu baax a baax a baax ndax yow tubaab bi nga xam ne moo jógee extérieur ñëw Ndeye Marie du jullit nga ne ko da ngay tuub man gis naa ko man li may wax ni histoire la nit ki dafa ñëw man boobu xale laa sama benn doomu mag lu may wax mënu ma yow bàjjan yow doo fàtte waa ji dafa ñëw jógee France gis ndaw si bëgg ko mu rafet lool mu ne da koy takk waa juróom yi ne ko duñ la ko may soo tuubu duñ la ko may mu tuub ñu tuddee ko si kilifa yi fi nekk tuddee ko fi benn tur mu jël santu ndaw si ñu may ko mu dem am ak moom 3 doom bi mu amee ak moom 3 doom dafa delluwaat si diineem ba mu delloo si diineem xam nga nu mu def dafa dof parce que si l'islam dafa tubbi jóge si diine l'islam delluwaat si diine bi mu nekkoon bi mu si delloo dafa dof bi mu defee xam nu mu doon def tëdd na ba guddi jël paaka ne day rendi ndaw si di bundu xataal doom di lakk kër gi di def lu nekk ndax buñ ko bàyyi woon mu dem jël ndaw si may ko tëgg bañ ko bañoon a may wala ñu mayoon ko géwal bañ ko bañoon a may mu bokk ak moom culture bokk ak moom lu muy dund est-ce que danañ egg foofu noonu ñu egg te am rayu ko rek jàmm la fuñ mujj sëy ba tas na doom yi bés bu set ñoo ngi am naqar di gis seen papa ak seen yaay nu ñu mel loolu rek day jouer ci conscience su xale yi nañu bàyyi suñu xel bu baax a baax su lu ñuy def surtout parents yi ak ñi ma ko sañ a wax di yedde waa di yee seen doom di Elimane wax sànq nee na xale bi nga xamante dañ ko wucc si liberté kooku day xam àdduna parce que xamu tax lu bëri du ko jaaxal parce que weddiwuma ko man bi ma daan jàng góor ñi rek laa daan fréquenté man soo génnee récréation soo ñëwee si classe bi danga may fekk góor ñi wër ma man kese seen biir aw ma woon xaritu ku jigéen su ma amee xaritu jigéen da nga gis automatiquement 2 fan 3 mu mere ma parce que bokkuñ ma ak moom lu ñuy li ngeen di dund góor ñi duñ la mun a nax mais tant que yow yaa ngi ñu ngi lay tëj di la fiire yenn fiire gu métti gi dootoo xam lu bëri si àdduna da ngay dof doo yeewu nañ bàyyi seen doom yi ñuy tëj tey waxtaan ak école ba kër ga rek di leen yee si àdduna ñu xam fi ñuy teg seen ko école ba kër ga man de bañ naa ko ba ni ñu doon wax sànq rek garçon manqué laa woon waaw garçon am na maa jëndoon sama bal buñ génnee récréation ma nekk ci xale góor yi football sama répertoire bi boo ci génnee juróomi contact yu jigéen bari na la reste góor man damay góor ñi kese góor ñi rek ñoo lay woo parce que tey li ma wax rek fi may daaneel fi may jeexalee mooy que ni ci góor ñi rek ngay toog di waxtaan di xam àdduna parce que xam nga lu tax ñoom li ñuy dund quotidiennement la ñuy wax ñoom amuñ temps wu di jëw kenn li ñuy dund quotidiennement la ñuy wax li ñuy waxtaane mooy booy man de projet bii su ma ci nekkoon man de bu ma demee bay takk soxna dinaa takk soxna boo xam ne xam na àdduna maanaam baax na téye na yar waaye jigéen ña ay yow gis nga diw lam sant ci xewam ma dara baaxu ca xoola dàll yi xoola maquillage bi xam ko maquillage poudre bi daa bari seen duñ wax mukk lu jëm ci ñoom la seen moroom rek la ñuy jëw rek bu ko defee nag am na mer daaf mi nga xam ni moom xamul dara ci àdduna musul génn musul dem fenn école ba kër ga la xam di déglu ñooñu noonu nan booy sanc da ngay def lii bis bu génne toj réew mi bis buy génn diggante école ba kër ga ñu koy may noonu da koy daal di tasar ñëw toog nag daal di aju la cay xew ca àdduna mbamu ko ñu dir ka pënd ba wuri mu ngi noonu dañ ko defee li ñu tërale woon ci waxtu daal di nay jeex dañ leen di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñooñu doon safoo di ñu déglu ci seen dernier numéro de la semaine jeudi 6 janvier 2022 ci www.sunuker.com www.sunukerfm.com waaye itam direct ci Facebook bi di ko jaajëfal moom mi nga xam ne jot nañoo bàyyil message de Ricole Sali ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak ki nga xam ne daal dinay intervenir mooy Abdourahmane Koyte ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom moomu leen di leen jaajëfal bu baax a baax bonne et heureuse année les patriotes waaw bonne et heureuse année à toi aussi Abdourahmane Koyte ñu ngi lay ziar bu baax a baax Cheikh Tidiane Dansokho waa Ndeye Marie di la jaajëfal ci suñ dernier numéro bi
di wax ñëpp di ngeen jox dig daje ba lundi incha allah di dama ci en profiter sax wax ne campagne bi da war naa tëjee samedi bi ci guddi. donc ñu amal campagne bi ci jàmm ak salaam. moo bañ a am benn violence. ñu def ko ci dans le cadre de fair play. surtout kuy gañe waaw parce que jaru ko sax parce que dañu nekk ci Coupe d'Afrique ak Omicron bi. wax dëgg fa yàlla mënoon nañu wàññi daal rassemblement yi. parce que boo ci demee ñëw rek maa ngi gis benn waay di suggérer fi Facebook naan daa demoon soirée Wally Seck ba le 31 fa la jëlee Omicron bi. ma ne ko kon. Ndakaaru moom fi ne nii nee naa la Sénégal moom fi ne nii ku sojul rek complice nga. waaw complice nga. waaw fi ne nii daal waaw surtout mag ñi ñuy yóbbu ci campagne bi. nañ ko wàññi nañ toog seen kër yi bu la 23 jotee ñu dem voté ji daal. waaw parce que dara du leen raw presse bi moom fi ne nii ñëpp a ngi toog duñ am benn njàqare daal ci campagne bi ak Coupe d'Afrique bi yëpp dinañ leen wax yëpp. surtout ici au niveau de la région de Kaolack commune bi nga xam ne mi ngi composé 14 communes yëpp dinañ am seen résultat ci élection yi dinañ ànd ak yéen daal département bu Kaolack ci département bu Kaolack am nañ 14 communes di ngeen am lépp na commune bu mag bi mooy Kaolack fii waaw ñun ñoo leen jiite fii la baax bi de waaw di leen jox dig daje ba lundi 10 janvier ci match Sénégal bi nga xam ne 13h la war a commencé en direct fii si rajo bi ay loo ci xamul waaw dañ koy direct waaw ba mu bëri doole dañu koy direct fii si rajo bi incha allah teg fi suñu télé di seetaan di commentaire kon baax na kon Njawar dégg nga ngeen fexe ba football fi lu rafet nag waaw baax na Eli Ibrahima mu ngi noonu di la gërëm bu baax a baax Marie Daaw mi nga xamante ni yaay présenté émission bi di suñu kër matin di la kontaane ni nga koy diriger am na solo waaye sa kudd daal da nga koy yor rek di séddale waaw te kenn merut macha allah di daal xam naa bu nekkoo restaurant moom kenn du mer ci yow lay abonné quoi waaw yu dental ful ba 26 janvier balaa delloo si rek mu ngi noonu vraiment am na solo ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di gërëm Cheikh Tidiane Dansokho borom xeer yu dijji moom de comme sànni sa bopp Roxia yi nga xamante ne yàlla Seyda la macha allah ak hadis ak yooyu noonu am na solo di gërëm suñu directeur Ndiawar Diop ak auditeurs yi nga xamante ne ñu ngi ñu doon teewlu fu nekk rek ci biir àdduna bi macha allah à travers suñu plateforme yi suñu application bi nga xamante ne moom mooy suñu Kër FM ci Android bi si Apple Store bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax waaye itam ñi nga xamante ni ñoo ñuy suivre fii nii ci Facebook live ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax rek Sali Abdourahmane Koyte ñu ngi leen di gërëm ci commentaire yi ak ñi nga xamante ne ñoo aimé ak partagé yëpp ñu ngi leen di gërëm di wax ne rek man ngeen wéy rek di ñu teewlu ci www.suñuker.com waaye itam bu leen fàttee di abonné si suñu page YouTube waaw suñuker.com boo leen fa demee rek ngeen abonné incha allah émission yi dara du leen rëcc képp koo ko dégluwut en direct mën nga dem foofu noonu dégluwaat ko incha allah te di leen gërëm di leen jox dig daje lundi incha allah ci beneen émission suñu kër matin soxna Rokhaya waa Ndeye Marie di amaat contentement di gërëm ñi nga xamante ne nii ñoo ñu doon teewlu depuis ce matin di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne nii yéen laa seqoon ak plateau bi Ndeye Marie Dabo Dansokho Eli Ibrahima Ka tamit di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo doon commentaire ak ñi nga xam ne jot nañu dugg daal di rafetlu suñu ay kàddu nañu xam ne rek lépp lu ñu fi wax rek du suñu mat mais suñu matadi la bu fekkee loo xamante ne nii rek jaar na yoon ñu ngi koy sante suñu borom bu dee tamit nag wax nañ fi loo xamante ne nii rek am nañu si gis seen bopp ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ndax xam ne nit matul yàlla suñu borom rek moo mat di leen jox nag dig daje ba lundi incha allah le 10 comme ni ko Dansokho waxee ci match Sénégal ba fële ca Yaoundé mu nga noog alors allez les lions mu nga dans le but de bien faire moo tax ñuy addu jëmale si yéen waaye itam di soxla seeni retour ngir rek ñu xam fu ñu mën a toll di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne ñooñu doon teewlu ba ci Abdou Salam Dieng bi nga xam ne jot na intervenir ci li nga xam ni mooy émission sunu kër matin di jaajëfal Eli Ibrahima mi nga xam ni moo fare woon ci xarale gi Cheikh Tidiane Dansokho ci wet ga waaye itam soxna Rokhaya Ndeye Marie doon leen dégtal li nga xam ne mooy seen émission di jaajëfalaat bu baax moom suñu grand Ndiawar depuis les États-Unis di siyaax suñu maman boobu noonu di ko ñaanal jàmm lépp luñ fi wax rek te muy jubte du suñu mat waaye tam ci mbaaxu yàlla la buñ fa waxee lu dëng ñi ngi jéggalu di leen jox rendez-vous lundi incha allah ci beneen émission sunu kër matin sunu kër FM seeni kër la tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal sunu réew